tey jii nag ñu bëggoon a dikk ak yéen ci waxtaan wu am solo di ko ànd ak borom xam-xam bu am solo te mooy sëriñ Ahmadou Mbacké nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci yoonu murit xam ko ci réew mi waaye xam ko it fu bari ci àdduna ci tisaare diina ji ci jaare ko ci njàngaleem sëriñ bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa ardaa ñu dikk rek fas yéene waxtaan ak moom ci lu aju ci gàmmu at ci aju ak yu ni mel waxtaan wi rek xam naa ni danañ ko tërale ci noo xam ni ci njëlbeen gi danañ ñu xamal lan mooy biddaa ndax biddaa bu rafet am na ak li ñuy tuddee biddaa bu ñaaw ginnaaw bi mu indil ñu gàmmu ak àtte yi nga xam ne moom moo ci aju lan mooy àtte bu gàmmu yooyu yëpp danañ ci dikk ak ñu mujj ko it ak ñi nga xam ne ñooy faral di wax ci màggalee ak xeet yu mel noonu bu soobee yàlla kon xam naa ni dama koy jox rek sëñ bi mu nuyoo ma dikk nag ci laaj bu njëkk bi bu soobee yàlla. aoudu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara Cheikh Mouhamadul Fadil maa ngi lay ziyaar bu baax di ziyaar itam gaañ yi nga àndal ak njabootuk sëñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa liggéey bi waaye di ziyaar mbokki taalibe yëpp di ñaan suñ borom weer wi nuy tabbi suñ borom defal nu ci lu kawe njort boole na ci ñi nga xam ne ñoo koy gën a fonk gën koo màggal gën cee bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi gën a bëgg ci ñoom daraja sëriñ bi. jërëjëf Mbacke kon xam naa dañuy dikk rek ci biir waxtaan wi mooy lu jëm ci gàmm ak ay àtteem. xam naa ne day mel ni buñ nee gàmm rek ci jamono ji day mel ni day am lu xel yu bëree bëri lu ñuy dem. mooy yenn mbokk yoo xam ni dañuy jàpp ni gàmm biddaa la ak yu ni mel léegi nag xam naa ni ñu bëggoon a njëkkee ci laaj bu njëkk bi rek mooy li ñuy tuddee biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw am ñoo xam ne dañoo jàpp ni moom biddaa la rek biddaa bu rafet ak bu ñaaw amut léegi nag ñu bëggoon laaj sëñ bi ndax biddaa bu rafet am na ak biddaa bu ñaaw wala biddaa la. jërëjëf Baye Garas maa ngi lay delloo siyaar bu baax a Mbàkke di santar yàlla bu baax a baax xam nga gàmm day lu am solo di lu rëy rëy ndax ci la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci la mboolem xéewal gi nu am njub gi nga xam ne mooy njubug suñu borom ci kaw suuf te rasulullah doon ko jëmmal xéewal yooyu yëpp ci bis bi la tàmbali di bis bu rëy bu am solo boo xam ni mboolem ñi bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee dañ ciy bëgg xam nga gàmmu du dara lu may jëmm joo xam ne daa bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam saa yu bisam bii ñëwee nag mu koy fàttali loolee xam nga loolu la koo xam ne bëggul yonente bi nag sëñ bi du mën a mos loolu xam nga bala nu dugg ci mbirum biddaa yooyu sax maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga moom mooy jaam bi suñu borom tànn teral ko itam jox ko itam wàccuwaay wu rëy jiital ko itam ci jaam ñi def ko itam muy buntum njub sallallahu alayhi wa sallam yàlla defoon ko itam mu am melo yi gën a rafet mu takkaayal ko moo tax mboolem ñi ko donn fi ne ci loolu yi lañ ko donn mooy jikko ju rafet ak melo yu rafet yooyu moom la sëriñ bi xaw a lim ca bërëb yu bare rawatina ci muqaddamaat tàmbalee ci dama wax ne nabiyun rasulun xayru abdin wa sayidun xalilun xabibun mithluhu laysa yuclanu najiyun qaribun dhaakirun wa huwa shaakirun jawaadun karimun bilmakaarimi yuxsinu naqiyun taqiyun saalixun wa huwa muslixun bashirun liman lillahi bilxaqi yudcinu nabihun adibun du xayaain muhadabun nadirun liman bilkufri wa shirki yuclinu nasixun bila gishin alimun muallamun saxiyun bila mannin kalaaman yulayinu
maanaam loolu boo ko toppee mooy melo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci la ko sëriñ bi donn radiyallahu anhu wa ardaahu melo yooyu nag ak siiraam boobi ak jëf yu am solo yooyu moom la ñuy fàttaliku ci gàmmu moom lay dellu siwaat moom lay dellu siwaat nga xam ne gàmmu moom du dara lu may daje jàngaat dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daje itam bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñal sunu mbégte itam ci anami cant yi nga xam ne moom la ñuy sant yàlla yëpp ci tudd ko ak ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci berndeel jaami yàlla yi ak ñi aajowoo ñu leen di jox ay xewal ak gën a demee ndax nit ñi fuñ daje faaw ñu am ay xewal yonente bi ci moom rek bokk na ci sunnaam buñ masaa daje bokk na ci ñiy nettali siir yonente bi dafa xam ne laa yatafarraquuna illa an dawaq maanaam faaw mu am luñ fa séddale luñ mos xam nga loolu ci sunu si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk kon loolu mooy jëmmi gàmmu dafa am xadis boo xam ne dinaa koy teew lu bari bari ki ñuy wax Muawiya ibnul Hakam as-Sulami dafa wax ju am solo yoo xam da nga ci xamee kan moo doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga yonente bi yërmande yàlla la suñu borom bi mu ko yebal da wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina xam nga waxul niqmatan lil alamina illa rahmatan lil alamina maanaam yàlla da ko yónni ngir mu nekk yërmande ci biir jaam yi yërmande jooju nag moo nekk moom la doon dund moom moo feeñ ci lépp mi dem Muawiya ibnul Hakam as-Sulami dafa wax ne bi muy door dugg ci lislaam nee na bis dama julli ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bi imaam Ahmad nettali nee na damaa julli ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am ku tisli nee na ma daan ne ko yarhamukallah ci biir julli gi xam nga xamul mbiri julli yooyu nee na ma gis ñëpp di ma xool gaa yëpp di ma bàyyi xel kenn ku ne di ma xool ma jekkee gi ne leen waaye yéen waa sukka la ummiya lu ngeen may xoole ni lu ngeen may xoole macha anukum tanzuruna ilay lu ngeen may xoole loolu lépp ci biir julli gi la xam nee na ñëpp ñii di dóor seen kii maanaam bëgg mu noppi ñii di dóor seen tànk ñii di fett suñu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu noppee damaa woo bi ma ñëwee nee na dafa wax sax ne fa bi abi wa ummi maa raaytu mualliman qablahu wala baadahu ahsana taaliman minhu waaw nee na maa ngi koy jote sama ndey ak sama baay moom day mosuma gis ku gën a mën a jàngale ne moom ku gën a rafetu jàngalin ne moom ndax nee na fa ma darabani wala kaharani wala sabbani maanaam dóoruma xasuma xuppuma itam waxuma dara lu ñaaw dane ma inna hadihi salaata la yasluxu fiha shay'un min kalaami nnaasi hada lii de julli la te julli maanaam deesu ci wax innama hiya tasbiixu wa takbiru wa qiraatul quran dañ ci sàbbal ak di jàngal quran xam nga loolu boo ko defoon ci biir jàkk yi maanaam foofu nag xëy na loolu sax beneen buntu damay ragal mu gën a guddal waaye ci gis ne maanaam rasulullah ma amoon ak sëñ bi maanaam mii tey ñu bëgg a siiwal ci adduna bi maanaam ñaari rasulullah yu bokkut la ñaari muhammad sallallahu alayhi wa sallam yu bokkut muhammad mais yërmande la woon moom la sëñ bi jëmmal jeneen muhammad mii nag moom niqmatun lil alamin na mel jégal mooy bi gaa yi jàngal moom bi gaa yi ngay junj kon loolu mooy kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gàmm nag moom xëy na loolu dañ ci gën a ñëw waaye li métti rek mooy jamono ji dana waroon di waxtaane jëmmi yonente bi ak dundam xam nga bu nekk bay jéem a layalaat jëmmi gàmmook ak loolu xam nga moo la xam ne loolu jafe-jafe la xam nga loolu dañuy delloo ginnaaw xam nga maanaam suñu jotaay yëpp dafa waroon jëm ci jëmmi yonente bi ak i jikkoom ak i meloom waaye am na gaa yoo xam ne ñoo fi ne di jaxase rek ci diine ji maanaam nga xam ne moom jànguñu ñaari bi itam maanaam am nañ ay jafe-jafe daal yoo xam ne daa mel ne seen yitte mooy delloo jullit ñi ginnaaw ak yàq derub jullit ñi ak yàq derub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wane yonente bi ci geneen anam loolu nag moo nu indil comme jotaay yu mel nii nga xam ne faaw nu waxtaane mbirum gàmm ak bidaa yu ne aji laaj bi njëkk bi Mbàkke mooy jëmmi bidaa bidaa moom lenn ci am mooy dafa am xadis yu yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne dafa wax ne dégg nga man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd koo xam ne dugal na ci sunu mbir mi amrina hada diina ji la jublu sunu diina ji ku ci tàbbal loo xam ne bokku ci maanaam dañ la koy delloo
am na feneen fu wax ne ci xutbaam bu siiw boobu ne inna xayral xadiisi kitaabullahi wa xayral hadyi hadyu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muxdasaatuha wa kulla muxdasatin bidaatun loolu ma riwaay bi imaam muslim loolu mooy riwaay bi imaam muslim yaakaar imaam muslim moom aggul ci siyaada yi ci topp xam nga wa kulla bidaatin dalaala moom mel na ne am na nasaa yi nettali na ko waaye wa kulla dalaalatin fi naar itam loolu moom siyaada la boo xam ne daa aja taxaw bu baax am na sax ba ci im tamit sax xaw na ci taxawlu ndax jëm siyaada boobu ñi ko nettali ak sanad bi ci moom daa aja taxaw kon li sax ci xadiis imaam muslim mooy kullu bidaatin dalaala moom sax na moom maanaam bidaa bu ne ak réer la waaye am na beneen xadis boo xam ni dafa wax ne koo xam ne moytu na bidaata dalaalatin beneen xadis boo xam ne xëy na bu kee ñu taxaw ci kon dafa am lu ñu tudde bidaa mooy lu bees lay tekki lu amutoon te yees jekkee ko yees léegi loolu ndax rasul lay maanaam bi mu koy aaye dafa jublu jëmmi baat bi li muy tekki képp nga xam ne lépp lu yees rek xaraam na lépp lu yees rek bokkul ci diine xam nga loolu jullit ñi mësuñoo dégg loolu ci jamono yonente bi ba ci fukki xarnu yi mësuñoo dégg lu mel noonu mësuñoo dégg ne loolu lay tekki loolu mooy maanaa al-lughawi loolu kenn mësuñoo dégg loolu dafa am maanaa istilaax yi mooy luñ ci jublu ndax fekkee da nga bëgg a dégg maanaa mais nga xam ne lépp lu yees rek da ci tàbbi xam nga loolu moom amul mbiri àdduna ak ni ñu koy firee ñoom naa mbiri àdduna ak mbiri àllaxira ak mbiri diine déedéet lépp da ci tàbbi kullu bidaatin xam nga kullu boobu kon day tabal lépp lu yees rek lépp lu ñu fent loo xam ne yonent bi defu ko woon daal wala amatul jamono kon bi daal micro bi dugg na ci télé yeeg ak rajo yeeg ak saal bi yeeg dëkki ni tabaxee niñ koy tabaxee ak kër gi niñ koy dëkkee ak maanaam jàkk yi ci boobu sax micro yi ci lal ak si yaadee xam nga yonent bi jàkkaam suuf la woon boo dañuy dindi perong bi da nga dellu ci loolu de su wax ci ay rajo aj màkk boo ko dee da nga dugg ci gileem te bañ a dugg ci avion oto yi boo xaram na yëpp lépp xaram boo maanaam boo te loolu du yem ci nun de saxaaba yi ci moom ci la tàmbalee ndax ñoom ñoo njëkk a tàmbali yoo xam ni ginnaaw yonte bi def ko woon sallallahu alayhi wa sallam dégg nga moo tax li may wax léeg-léeg mooy te ku mel ne Cheikh al Bouti daa ko wax mooy dund gi daa saxul ci genn anam day wëlbatiku di dox di évoluer dund googu nag yonte bi diiru mu fi ne ci kaw suuf daa àndoon ci lu ñëw dégg nga mu maanaam amutoon jafe-jafe ci soppi ko dund gi waaw daa àndoon ak dund gi bu soppi ko mu soppi ko maanaam ci lu naqariwut yàlla ni ko sëñ bi daa waxee bu soppi ko ci lu naqariwut yàlla si yonte bi daa àndoon ak loolu daan mën na ci joxe misaal waa bañ nekkee mag xam nga dawuñu sol luñ ñaw ay yére yu ñaw waaye bi ñëwee Madina dañoo gis nit ñi seen yére ñu koy ñaw ñu tàmbali sol yére yu ñaw dégg nga bi nekkee màkk ci misaal xamuñu woon biir kër nga def ci wanag ci di ñuy wax dem ginnaaw kër ci àll ba loolu lañ la def waaye bi ñëwee màkk gis ñuy wut ay li ñuy wax wurmbal ci biir kër gi ñu tàmbali koo def dégg nga bi ñu ni nekkee màkk boobu dawuñu naan ci kaasu weer masalan waaye bi ñëwee Madinal Munawwara gis maanaam ñuy defar ay kaasu weer yonent bi wax na ne mosu cee naan waaye saxaaba yi moom daanañ ko tàmbali jëfandikoo dégg nga ci misaal yonent bi dox maanaam diir bu yàgg bu masaa bind lettre du ko def tampon waaye dañ ko xamoon ne ko buur yi boo leen bindee ngir ñu fulal ko jox ko gëdd da nga koy tamponné mu daal di wut ab tampon xam nga mimbar bi noonu dara xut ba di taxaw ci wetu genn dattu tàndarma waaye biñ ko xamalee ne ko mimbar boo ci taxawee jàkk ñëpp lay gis mu daal di wut mimbar nga xam ne tey dund gi lépp lu mu indi lépp lu soppiku te loo xam ni naqariwut yàlla te juyowut ak diine ji da ko ci boole dégg nga saxaaba yi itam mënoon na ma wax ginnaaw bi yu bëree bëri yoo xam ne ba ci taabi'oon yi yu bëri baax yoo xam ne sos nañ ko dund gi indi ko ñu ànd ak moom kon maanaa moom yi moom kenn ci borom xam-xam yi mosu ko ci dégg maanaa lugawi kon maanaa al istilaahi la am mais dafa am lu muy tekk fi ne tey julli xam nga julli asalaatu ci misaal ci luxal arabe ñaan rek lay tekk waaye julli gi ñu def xam nga bokkut ak la baat bay tekk kon mbir mu ne fi ne fànni xam-xam yëpp xam-xam boo jugg dafa am lu ñuy wax maanaa lugawi ak maanaa istilaahi maanaam dafa am baat yu ñu jëfandikoo yoo xam ne lañ cey jublu ca biir xam-xam boobee ak ca biir domaine boobee day wuuteeg tey masalan li baat biy tekk ci làkk wi seet nga lu mu wax
loolu nag bidaa nag loolu la ci am dafa am maanaa al luxa bi dégg nga boo xam ni maanaam li muy tekki mooy lépp loo xam ni yees na te amul cosaan ci diine xam nga suñu borom tey fi ne bari na ci ci taabi'oon yeeg ak nit ñu baax ñi ñuy nettali ne daanañ julli téeméer rakka ci jamono taabi'oon yi ca mag ña salafu saalix ñu la julli téeméer rakka xam nga téeméer rakka yonte mos ko digle xam nga alxuraan digliwu ko waaye dañoo yonte bi moo digle ci moo xemam loo alxuraan moo xemam loo xiyaamu layli yaa ngi dégg ginnaaw xiyaamu layli xemam lañ ko waxuñu nag ñaata rakka la nga xam limité wuñ ko kay tey bu la jël téeméer rakka ak fukki rakka ak moo ci yem yonte bi fi ne mësta weesu fukki rakka ak ñett xadiis Soxna Aysa am ñu wax yeneen i wax waaye kon maanaam dafa am buntu boo xam ni moom la yonte bi ubbi buntu boobu nag lu ca mën a tàbbi rek nga xam ne day dugg ci biir loolee maanaam du dugg ci bidaa seetlu nga la mu wax loolu nag moom ba ci xeeti ñaan yi xam nga yonte bi xam nga am na ci saxaaba yi koo xam ni ci Quba la doon jiite saay bis bu ne day tari suratul ixlaas rek lay tari qul huwallahu ahad biñ ko waxee yonte bi sallallahu alayhi wasallam yonte bi laaj ko yow loo ci jublu mu ne ko maanaam dama bëgg rek saar wi yonte bi ne ko suñu borom bëgg na la te dana la tàbbal àjjana dégg nga te kooku loolu yonte bi digalu ko de saxoo gi mu saxoo wenn saar woowu moo la xamal ne itam ci biir julleeg lu dul julli itam tey fi ne mën ngaa jekkee saxoo ak zikr loolu ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari wax na mën ngaa jekkee wut ak zikr taxoo ko xam nga yonte bi nee na bu fekkee da ngaa fanaan ba bët set te dog bi nga daa def dog bi mën naa ma an xisbihi dog bi nga daa def wala wird bi nga daa def ci misaal maanaam da ngaa nelaw ba defu ko ci guddi gi boo xëyee mën nga ko fay ba keroog tisbaar du jot xam nga loolu moo ubbi buntu mu lépp loo xam ne daal aslu la cosaan la ci diine lépp lu ci mën a tàbbi juyewut ak moom loolu desu ko tudde bidaa lépp loo xam ne cosaan la ci diine waaw luñ ci jublu mooy maanaam ci misaal li ma xiyaamu leen xam nga yàllaa ko digle léegi nag li mu rakkaa yaa ngay def wala ngay jàng ci guddi wala dog ba ngay def loolu da ci tàbbi mën naa bëri mën naa néew ci sànni pàcc yow daal waaw léegi loolu ci misaal bidaa mooy tey nga indi loo xam ne bokkut ak diine dara maanaam mënta dugg fenn ci xam nga julli juróom ci misaal juróomi julli la nga sos geneen julli boole ko ci muy juróom benn julli loolu mooy bidaa waaw lu mel ne weeru koor xam nga moom la ñuy woor nga tuxal weer yi ni dama koy def ci misaal gàmmo gi la ñuy woor ndax waxtu weer yi tàngoor yi dama xam nga loolu mooy bidaa koor gi xam nga fanweeri fan la nga ne fukk fan ak juróom lañ koy def loolu mooy bidaa wala makka ñu ne kat makka la ñuy aje nga ñëw indi beneen bërëb ni foofu la ñuy aje wala yu ñu demee léegi nag mu am beneen mérite moo xam ne man naa bàyyi xel mooy yonent bi mi wax ne na ngeen moytu bidaa moo wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan dégg nga falahu ajruha wa ajru man amila biha baadahu min geyri an yanqusa min ujurihim shay'un wa man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan kaana alayhi wisruha wa wisru man amila biha min baadihi min geyri an yanqusa min awzaarihim shay xadis bi imaam muslim moo ko nettali ak ñeneen mooy képp koo xam ne sos na lu yees sanna fil islaam mooy sos lu yees moom xam nga gaa yi nga xam ne ñoom li ma leen tuumaal maanaam da ci bëri ñoom ba ci seen kilifa da ci bëri ñoo xam ni maanaam seenum njàng sorowut donc sama classe gi rek dañuy gëstu daal ci lañ toll léegi ñoom dañ koy firee ku dundal sunna xam nga su dundal sunna maanaam boo ko waxoon fi ne yow da ngay tuumaal yonte bi ne am na sunna sayya ndax man sanna fil islaam yi sunnatan sayya loolu mooy mujj xadis bi maanaam man sanna fil islaam yi sunnatan xasana maanaam koo xam dafa sos ci biir lislaam yi sunna su rafet dégg nga falahu ajruha mooy kooku dana am tuyaaba ja waaye ku ko coro it dana am tuyaaba jooje dégg nga xam ne kon bidaa xasana ñoom dañuy wax ne yonent bi kon waxut ku fekk lu kenn def la nga def ko waaye ku fekk lu sunna su dee nga dekkal ba yonent bi waxut loolu nag ndax loolu li ko waral mooy xaaju xadis bi mujj gi mooy waman sanna fil islaami sunnatan sayya mooy yonent bi kon daa amal sunna sayya nga ñëw dekkal ko nga loolu sëñ bi ku ko wax ak kéefar loolu da ngay daal di dugg ci kéefar da ngay génn ci diina ji boo ne yonent bi dafa amal sunna sayya loolu da ngay génn ci diina ji ak kéefar la lay dugal moo tax xadis bi moom li sanna moom mooy koo xam ne dafa yoonal lay tekk baat bi li muy tekki mooy yoonal loo xam ni kenn mësu ko ca jiitu yonent bi ne kooku dana am tuyaaba ja waaye ku ko ca roy it fi ne tuyaaba maanaam duñ ko ci bindal dañ la ko bindal yow mi ko njëkk a def loolu nag mooy bidaa xasana
mooy bidaa xasana. dégg nga léegi nag am na ulama usul nuñ koy tënke noo xam ni nu gàtt la ci misaal dafa am lu ñuy wax ay daruriyaat kulliyaatul xams al kulliyaatul xams juróom mbir yoo xam ne moom la diine di sàmm si mooy diine nit ki akuk dundam ak alalam akum xelam ak ngirteem mooy li nga xam nas la maanaam doomu aadama yi di ànd ci ay sëy man fee des loolu diine da koy sàmm lépp loo xam ni nar naa gàllankoor yenn ci juróom yi ma wax lislaam da koy aaye lu nar a yàq kenn ci diine juróom yi ma wax lislaam da koy aaye lépp loo xam ne nag day ñëw di indi njariñ di gën a dëgëral di gën a tax lii gën a jóg gën a tegu ci yoon ci juróom yi lislaam da koy yoonal. léegi nag maanaam mboolem liñ sos da ngay xool bu dee loo xam ne dafa juyóog li yàlla suñ borom digle moom loolu moom yàlla xaraamal na ko mooy ci misaal lépp lu xaraam rek bërëb yi ñuy def lu bon ak xeeti sàngara ak yi yees yooyu nga xam ne aju yooyu yëpp moom yàlla xaraamal na ko aaye nañ ko. léegi nag li nga xam ne nag bukk ci yooyee dañuy xool nu mu toll ak nu mu def ak juróom yi dégg nga loolu am na nuñ ko jaare mooy ak daruriyaat ak xaajiyaat ak taxsinaat yi xool njariñ li mu yor ci misaal diine maanaam mënta ñàkk ci nit ki waaye faw mu xam ko mboolem li xam ne diine université yeeg jàngukaay ak yooyu yëpp xam nga moom bi daal la xam nga waaye nag mënta ñàkk farata la fi ne maanaam ndax day tax nga xam diine illa bihi fa huwa waajib seet mi ngoog léegi nag am na yoo xam ne ëggut ci maanaam am solo soosu waaye baax na waaye ëggul solo soosu loolu dañ koy sopp am na yoo xam nag ëggul ci ñu war ko sopp maanaam nga ay day yem ci dagan rek nga xam ne bu la neexee def bu la neexee bàyyi dégg nga mooy yi nga xam ne moo aj ci taxsinaat yi maanaam ci misaal lépp xam-xam yu yees yi nii jàng ko xam nga loolu mën naa dugg ci bidaa fi ne naxwu rek naxwu xam nga yonte bayiwu ko fi xam nga te naxwu mooy grammaire bi nga xam ne ci ngay digg làkk bi maanaam loolu bidaa la wala dañ ko war a xam nga loolu farata la moom fi ne mënta ñàkk ndax buñ ko xamut làkk yi duñ ko xam te buñ ko xamut alxuraan duñ ko mën a dégg yaa ngi dégg ak mboolem xam-xam yi yees ginnaaw bi ci misaal mboolem association yi ñuy taxawal ak congrès yi ñuy def ak semaine culturelle yi ñuy def ak yooyu yëpp ba tey day am njariñ lu muy indi ci diine nit ki wala ci xelum nit ki wala ci alal ndax économie lu mel ne màggal Tuubaa xam nga économie bi da ci gën a dox xel nit ñi gën cee ki ndax dañ leen di jàngal lu bari ci diine jàngale ay xeetin dégg nga jataay xam-xam yu kenn xamu nu mu toll lañ ci def dégg nga diine nit ki da ci yokkoo xelam yokkoo ci alal ji ak maanaam daa am njariñ lu ci tabbi waaw nas la itam ndax bari na ñoo xam ne maanaam fa la ñuy xamante xam nga yooyu yëpp mën na ci tabbi deru comme boole kon kulliyaatul xam dafa am njariñ lu mu ci jël kon loolu kon moom day weesu taxsinaat yi weesu daruraat am dem ca weesu xaajiyaat yi dem ci daruriyaat nga xam ne day àgg ci maanaam loolu sax daa war moom day war moom c'est li mu wax noonu la xawma li mu wax leer na am déet waaye noonu la ko ulama usul di xaw a jaare léegi nag mën naa ko gàttal ci ñaari taxawaay yu am mooy borom xam ne dañ cee xajali ko ñaar am na ñoo xam ne ku mel ne imaamu Shafii ak ku mel ne Izzuddin ibn Abdissalaam ak imaamul Ghazali ak ñoom dañuy wax ne bidaa ci boppam Izzuddin ibn Abdissalaam moom lañ wax sultaanu ulama lañ ko wax mooy buurub ñi borom xam-xam mooy seen kilifa ndax xam-xamam bu bari Izzuddin ibn Abdissalaam dafa wax ne maanaam bidaa mooy lépp loo xam ne amutoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne loolu nag dañ koy xaaj juróomi xaaj am na ci boo xam ni bu war la mënta ñàkk am boo xam ni bu xaraam la dañ ko war a moytu am ci boo xam ne dañ ko sopp am ci boo xam ne dafa dañ ko sib am ci boo xam ne dagan rek la def dagan mooy loo xam ne bu la neexee def bu la neexee bàyyi dégg nga daal ne nag ni ñu koy defee mooy lépp loo xam ne mën nga ko dugal ci buntub yi war xam ne loolu lu war la donte bi daal la loo xam ne mën nga ko dugal ci buntub xaraam ci lay tabbi maa ne fa lay tabbi xam ne loolu lu xaraam la loo xam ne ko day dugg ci buntub liñ sib xam ne loolu liñ sib la bu dee maanaam lu dagan noonu muy dem imaamu Nawawi itam loolu la ci wax dañ koy xaaj am na ci lu baax am na biddaa xasana am na biddaa sayyi ñoom dañoo nangu biddaa sayyi ak biddaa xasana comme ku mel ne imaamu Shafii loolu la ci wax ak ñeneen am ñoo xam ne nag ñoom maanaam biddaa xasana
maanaam nanguwuñu baat bi la ñuy bañ waaye nangu nañ sunna xasana dafa xam ne bidaa moom nañ bàyyi lépp benn baxu ci lépp loo xam nag dafa yees te mën a tàbbi ci cosaani diine yi ñu mën ko caa dugal nañ ko tuddee sunna xasana loolu rek mooy wute bi ci borom xam-xam yi ñooñu mooy ku mel ne Ibnu Rajab al-Hanbali moom loolu la ci wax ak ñi ànd ak moom waaw ndax moytul li yonti wax kullu bidaatin dalaala léegi nag kon loolu mooy borom xam yi lañ ci wax imaamu Shafii ñoom ak Ghazali ñoom ak imaamu Nawawi Ibnul Asir ak ñeneen borom xam yépp loolu lañ ci wax léegi nag bu ñu xooloon tey ngirum imaamu Shafii ñëpp ci loolu la ñu àndal tàmbalee ko ca al Izz ibn Abdusalaam imaamu Nawawi Abu Shaamata al Maqdisi boo ñëwoon ci Maliki al Qaraafi loolu la ci wax ak Zarqaani boo ñëwoon ci Xanafi Ibnu Abidin loolu la ci wax Ibnul Jawzi dégg nga bu dee ci Xanaabila yi Ibnul Jawzi boo ñëwoon ci Zahiri Ibnu Hazm loolu la ci wax nga xam ne ñoom dégg nga ñëpp nangu ne bidaa moom dafa am maanaa islaahi jubluñ ci lépp loo xam ne amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ñoom it dañuy wax ne bidaa bi nga xam ne am na bidaa yoo xam ne dafa war moom dafa war ñu jëfandikoo ko mënta ñàkk yooyu mooy lu mel ne jàng xam-xam naxwu bi ma waxoon lañ koy misaale xam-xam naxwu mënta ñàkk ndax ci ngay xamee téere bi yàlla bi waaw buñ ko xaraamalee ngir ne ginnaaw yonent bi bàyyi ko fi xam nga loolu téere bi ci ba mën na réer dégg nga bidaa bu xaraam mooy lu mel ne tey mazahib yu yàqu yi xew qadariya ak jabriya ak murjiya ak xawaariji ak xasawiya mooy ñi nga xam dañuy wut maanaam nurale yàlla ak mbindeef yi nga xam ne yàlla moom daanaka buñ la ko misaalee bu bàyyi ponkalam doomu aadama la rek boo xam ne moom daa yori boppam yori da nga yori tànkam tegale ko toog ci bërëb nga xam ne yori noppam yori nga xam ne moom loolu moom la ñu tuddee xasawiya mooy ñoo xam ne dañuy tajsiim nag mooy gaa yi ngay junj rek mooy gaa yi nga xam ne moom ci lañ nekk ba pare bari coow ñoom bokkuñ ci ahlu sunna xam nga bokkuñ ci sunna waaye bari coow nañ coow ba ñëpp loolu bidaa la bu xaraam la moom ndax loolu mboolem as-salafu saalih nekkuñu ci loolu yàlla laysa kamithlihi shay la wax amul lenn lu mu bokkal walam yakun lahu kufuwan ahad loolu la wax ci alxuraan loolu la ba tax na lépp loo xam ni te loolu sax xëy na bu ñu ci duggee di gën a dugg waaye loolu mën nañ cee taxaw noonu bu dee bidaa bu ñu sopp moom ñoom dañ ko misaal école yi ñuy taxawal ak ci misaal ak kër yi nii ñu koy taxaw liggéey léegi ak tiwo yi nga xam ne moom la ñuy dugal ci biir kër yi yooyu yëpp xam nga amutoon dégg nga ak lu mel ne julli salaat tarawih danaa ci ñëw léegi salaat tarawih moom Seydina Omar ci boobu moo ko sos mbooloom yëpp mu wutal leen benn imam ci koor ñuy naafila léegi ba mu ko sosee bañ naafila ba noppi dafa wax ne ni'matil bidaatu haadihi bidaa bu am solo ngi nii loolu la wax. gars yi ne lu xaw yee la jublu. de maanaam xam nga nangam la jublu moom loola yow da nga naan nangam laa ci dégg waaye ginnaaw leerul la nangam laa jublu moom loola moom xam nga moo la xam maanaam bidaa bi xam nga loolu daa am fu mu dugg daa dugg ci usu maanaam cosaan yi maanaam tarawih yi kenn ku ne di julli ci sa julli bopp xam nga loolu mën nañu yàqalante léegi ñu ànd genn julli mu wutal leen imaam loolu xaraamut te dem maanaam Seydina Ali kenn gën ko Seydina Omar bokk kenn gën ko nekk ab faqih xam nga moo leen gën a digg faq ñoom ñëpp gën leen a xam ne yonte bi la mu doon aaye ci bidaa bokkut ak lii mu def moo tax mu ne ni'matil bidaatu haadi Seydina Aboubacar moo njëkk a dajale kaamil bi xam nga te yonte bi dajale wu ko doon Seydina Ousmane moo njëkk a sos dégg nga maanaam noddu ñaareel gi ci ajjuma moo ko sos xam nga yonte bi bàyyi ko foon ak yeneen yu bari yu ñu sos ñoom dégg nga léeg-léeg nag nga dégg koo xam ne di wax ne yonte bi di wax ne maa ngi leen bàyyee sama sunna ak sunna alxulafaay rachidin loolu nag lu ko gën di maanaam ak maanaam damay jégal maanaam gàtt ëllëg léegi ni ko gars yi daa wax ni ko xam nga mi ngi mel ne lu suñu borom wax ci alxuraan ilahaka wa ilaha abaika ibrahim gi dem noonu xam nga loolu day mel ne kon ñaari yàlla xam nga sunna du yëgal yonte bi daa am sunna xulafa yi am seen sunna déedéet sunna seen la muy sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam léegi lépp loo xam ne nag mën naa tàbbi ca biir sunna soosé di si ko jàpp bidaa dégg nga bu dee bidaa bu dagan mi ngi mel ne tey
buñ jullee ba noppi xam nga dañuy nuyonte loolu dafa dagan rek bu la neexee rek bu la neexee bàyyi maanaam ayut daal bu dee luñ sib nag mooy lu mel ne tey jàkk yi nii ñu koy rafetale maanaam xam nga loolu ak nit ñi ci alal yi ñu ci def ak or yi ñu ci def ak kenn xamul yooyu moom bidaa buñ sib la maanaam agul ci xaraam waaye mën nañ ko dugal sib loolu borom xam mi noonu lañ koy noonu lañ koy léegi nag loolu mën naa ngir xëy na ngir gën a daaneel rek mën naa wax ne tey saxaaba yi dégguñu woon ne lépp lu yonent bi defut rek dafa xaram loolu dégguñu ko woon loolu misaal bi mooy ci misaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaw mas nañuy julli ak julli sallallahu alayhi wa sallam xadiisu rafaata ibnu rafi az-zurqi waxoon na ne bis dañoo nekk di julli ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag bi mu rukkooyee ba siggi ne sami allahu liman hamida dafa am ci ginnaaw mbooloo mi ku wax ne rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiihi wax ko ca kaw te bu ko tëkk doon ñu doon jot léegi maanaam ca kaw moom daa siggi rek yonent bi sami allah mu daal di teg loolu lépp te loolu lépp xam nga yonent bi jàngalewu ko rabbana walakal hamdu la ñu yem waaye kii teg ci wala boo xëy ne sax boo xawma daanañ wax loolam déet waaye lu mën a xew kii moom daa jekkee sos loo xam ne moom kenn jàngalu ko yonent bi jàngalu ko rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii wax ko ca kaw yonent bi julli ba àggal sëlmal ne waaw ku wax lu baat yooyu ñëpp na cell ndax xamuñu boo xam lu mu waaj a wax mu leen li mu wax am na solo lool ndax gis naa dégg nga fanweeri malayka ñuy njëkkante kenn ku ne bëgg ko xam nga kooku mënoon na ko yow da ngaa sos bi daal ndax te biir julli ci la ko def de dañuy jullit mu sos loo xam ne yonent bi jàngalu ko xam nga loolu moo tax xamal ne xam nga bidaa diine daa aaje ak dégg daal xam nga mbir mi dégg la ak dégg la Seydina Ali loolu la waxoon nee na buñ ko laajee ndax yéen waa ahlu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi am na lu mu leen jagleel lu boo xam ne wax ko ñëpp mooy leen lim nu wax moom la wax ñëpp waaye nag mbir mi ak dégg la illa fahman dégg nga utiyahu rajul fi ne ci misaal Seydina Bilal ibnu Rabah xam nga benn bi si yonent bi dana ko sallallahu alayhi wa sallam dana ko Bilal lan mooy jëf ji nga xam ne moom nga gën a yaakaar ci sa jëf yi ne ko yow kat dama dem àjjana dégg nga jekki rek gis dégg sa yëngu foofee waaw ne ko léegi loo jëf ba mu yóbbu la foofa mu ne ko man day xaw ma jenn jëf ju ma jëf xanaa maanaam saa yu ma jàppee daal dinaa julli ñaar rakka loolu daal xam naa ne moom dinaa koy def waaye lu tax daal mu mën a am foofu ab yëngu moom xaw ma ko xadis bi imaam Buxaari moo ko nettali dégg nga xam nga fi ne te loolu yonent bi da ko jàpp déedéet maanaam yonent bi mais loolu yonent bi jàngalu ko moo jekkee di ko def te def na ko diir bu yàgg te yonent bi yëg ko te yonent bi mu ko yëgee itam maanaam doo ko caa saxal xëy na saxal gi nga ko saxal moo ko def sunna nga xam ne tey léegi ku jàpp ñu sopp nga julli ñaar rakka waaye njëkk loolu xam nga kee moom sos na loo xam ne moom yonent bi jàngalu ko loolu lépp nag ci nga xamee ne maanaam du lépp loo xam ni xam nga li di réer mooy jàpp ne lépp lu yonent bi defutoon rek loolu maanaam bidaa la loolu ak réer la moom ci dëgg-dëgg rek am na. loolu mooy bidaa dëgg-dëgg. loolu mooy bidaa kay wax nga lépp Mbàkke loolu mooy dëgg-dëgg bidaa mooy loolu mooy bidaa ndax loolu jullit ñi xamuñu ko jullit ñi mësuñoo xam loolu. am na ku baax koo xam ni xëy na foofu mën a du jar ma cee leeral ci maanaam lépp loo xam ne yonent bi defu ko woon ak tark li ñuy wax tark du xujja am na ko ci def risaala bu am solo mooy Abdullah ibnu Siddiq al-Ghumari dafa ne téere bu am solo boo xam ne bu gàtt la mën nga ko leer ci lu mat fanweeri minute mi ngi ko tuddee xusnu tafahumi wa darki li masalati tark téere bu am solo ndax yonent bi daa am yu bàyyi yoo xam ni tey lim bàyyi xaraamal ko taxul mu bàyyi ko fi mu ne léeg-léeg mu bàyyi dara ngir ne loolee da koo neexut waaye xaraamut xam nga indil nañ ko maanaam ndawal mu dem ba ci waaj jëfandiku laaj ndawal lu mu doon ñu ne ko mbëtt mu daal di génne loxoom ñu ne ko ndax daa xaraam mu ne déedéet maanaam man fa ma dëkk maanaam mbëtt xëy na amu fa woon moo tax neexuma waaye
taxul mbëtt xaram xam nga loolu bàyyi na ko waaye taxul mu xaram ci misaal léeg-léeg mu bàyyi dara ngir fàtte maanaam juum na ci julli xam nga ñu laaj ko ndax dañoo soppi julli gi mu leen déedéet damaa juum rek bu ma juumatee da ngeen may fàttali xam nga léeg-léeg mu bàyyi dara ngir bañ ñu farataal ko ci jaam ñi taraawix yi xam nga njëkk tàmbali na ko ay fan di ko def ci jàkka ji nit ñi bëgg koo tàmbalee roy di ànd ak moom mu dugg néegam bàyyi ko nga xam defatu ko ndax bañ mu nekk farata ci te waaw mën naa diis mi ngoog mën naa nekk itam loo xam ne tey ci misaal da caa xelam maanaam da caa xalaatoon jëm wala boog jëmu ci woon daal ci misaal mimbar boobu ma waxoon xam nga seen soxnaa ñëw leeral ko ne ko boo taxawoon ci mimbar naa nga leeral ko mu nangu ñu defaral ko dégg nga kon noonu la demee maanaam yonente bi du lépp lu mu deful rek dafa xaraam léegi nag bu loolu lépp weesoo nag dégg nga gaa ñii ñu bëgg a sonal ci bidaa ñoom dañoo bari ay bidaa ñoom it yoo xam ni dañ ko rafet lool te di ko def fi ne boo demee ci seen bërëb yi fi ne maanaam li ñuy wax salaatu tahajjud fii sax dama gis ñu leen ci roy fii waaye salaatu tahajjud bidaa la xam nga maanaam lu bokkut ak salaatu tarawih yi ci biir guddi nga defaat geneen tahajjud loolu yonent bi mosu ko def ab saxaabi mosu ko taabi'oon kenn mosu ko def ci ñoom bidaa bu waaye nag bidaa bu rafet la xëy na xam nga loolu léegi ñun bu ñuy julli ci misaal julli tamxarit ànd ñu bëgg nu ko defal bidaa te yaa ngi sos beneen mbir moo xam ne yow ba kenn dana gën koy bidaa ndax yonent bi mosu ko def xam nga ñaareel ba ñoom bu dee weeru koor am bis boo xam ne ci la ñuy xat mu kaamil ba xam nga dégg nga di ci jàng ak ñaan nag goo xam ni maanaam ñaan googu fi ne kenn bi daal maanaam yonte mosu koo jàng saxaaba yi kenn mosu koo jàng ci ñoo ko sos dégg nga ñaareel ba tey maanaam buñ àggalee kamil bi ci ñaar fukk juróom-ñaar yi dañuy dem ab xutba xam nga xutba boobu yooyu yëpp xam nga bi daal la dégg nga bisu Badar fi ne am na ci seen bërëb yi téere boo xam ne bañee tudd ay tur benn ay boo xam ne ci ñoom dafa def ab téere ci wàllu xasut Badar nangam ñu di ko jàng ci ay waxtoo ki anam goo xam ni dégg nga léeg-léeg bu ñuy julli salaatul qiyaam gi xam nga dañuy wax ne salaatul qiyaami asaabakumullah loolu xam nga nodd la goo xam ne kenn maanaam yonte bayu ko fa xam nga saxaaba yi bayuñ ko taabi'oon kenn mosu ci ñoom la tàmbalee ak yow yaa ngi am sa bidaay bopp yoo xam ne yow nun nangu nañ ne bidaay yu rafet la ndax tàbbi na mën naa tàbbi ci usul yi xëy na léegi kay bàyyi rek nu nit li ñu def ni ñoom seen bidaa yooyu la ñuy taxaw di ñu ay bidaa waaw déet bidaa yu bari lañu am sax ñoom sax bidaa bi gën a rëy nag nga xam ne moom bidaa bu ñaaw la moom mooy tasliisu tawxiid mooy tawxiid dañ ko seetle ñetti xaaj tawxiid rububiyya ak uluhiyya ak sifaat boolu ci Ibnu Taymiyya la tàmbale salafi maanaam ñuy wax salafu sax mos ci ko xam maanaam yonte bi bayu ko fi alxuraan rotu ci ñëwul ci xadiis yonte bi juróom benn siècle yëpp kenn mosu ko wax ci Ibnu Taymiyya la tàmbale donte nag leneen jëpp ko maanaam weesal Ibnu Taymiyya waaye du sori maanaam tawxiid boobu foofu nag la ñuy sukkandiku maanaam xaaj gi ñuy xaaj tawxiid ci lañu sukkandiku ba takfiir mboolem ñu dul ñoom ndax loo mën a def ci lu baax rek nga xam ne yow ci tabi tawxiid rububiyya ci nga nekk nga xam ne ñoom képp ñoo nekk ci tawxiid uluhiyya te rububiyya dañ la wax ne yow yéefari Makka yi sax ci loolu lañ nekkoon loolu nag am na Hasan ibnu Ali Saqaaf bind téer bu gàtt bu ci am solo boo xam ne xëy na duñ ci mën a tax waaye wax na at tandiidu bi man addada tawxiid téer su am solo mën nga ko liir ci benn waxtu bu gàtt waaw sunu sëriñ bu baax bee ca gànnaar Cheikh Mouhamadou Dal Misk ci kubral yaqi al wahabiyya kubral firqi dalla def na ci bunt bu am solo itam ci leer ne tawxiid boobu man ay caaxaan la yoo xam ne maanaam tegul fen bidaa la itam bidaa bu ñaaw la itam ndax dañ ci jaare takfiir mboolem ñu dul ñoom am na bidaa moo tax bidaa yi moom bari na ci misaal wutal yàlla bërëb boo xam ni fa la ne dégg nga ak yi ñuy wax ci tajsiim ak tashbiih ak yeneen xam nga kon bidaa yi moom ñoom xutba wolof yi waaw xutba wolof nag moom bay woon nu bàyyi ko beneen yoon sëñ waaw yonent bi mësta xutba ci wolof moom saxaaba yi mësuñu xutba ci lu dul lugal arabiyya itam loolu moom sax na léegi nag mën naa nekk bidaa bu rafet xam nga mën a lépp loo xam daal am na cosaan ci diine mën a tàbbi ci biir
diine ji nga xam ne maa laysa minhu la yonte bi aay waaye maa huwa minhu loolu yonte bi aay ko kon bidaa dafa am maanaa muñ ci jublu ni ke mboolem yi ñuy wax ci diine julleeg asaka yëpp baat ba la muy tekki bokkut ak maanaa mi ñu ci jublu dëgg kon loolu leer nañ ci biddaa ak lu ci aju ndax ku tudd gàmm rek mbokk yi dañ ci dugal yu bëree bëri yoo xam ni comme ni ko sëñ bi waxee comme di réeral nit ñi ak yu ni mel ci mbirum gàmm rawatina ñi nga xam ñooy soog a ñoo leen topp te xëy na ni ko sëñ bi waxee seen aliwa soliwut kon loolu day aajowoo bala ñoo dugg ci yu mel noonu it ñu wax loo xam ni da leen di gindi maanaam mën leen a ñu mën cee sukkandiku ba xam ni lii ñu nekk nii nga xam ne ay borom xam-xam yu bëri bëri ñoom ñoo koy def te mooy gàmm kon loolu sunna la moom waaw sunna la te ni ko sëñ bi waxee ci ay dalil yu wér yoo xam ne ci biir alxuraan su ne ko koy fekkee it mooy biddaa moom biddaa bu rafet am na biddaa bu ñaaw am na kon kullu googu it ñuy wax du kullu goo xam day yóbbaale lépp. waaw xam nga kullu yaa gën a maa ne yaakaar naa Ibnu Hajar al-Haythami la. def na téere su gàtt risala bu gàtt tudde ko ahkaamu kull wa ma alayhi tadul. boobu mat a yër la maanaam kullu du kullu bu ne day firi lépp. dégg nga du kullu du ceegee ni maanaam lépp lay firi. xam nga tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. xam nga loolu Seydina Noox ak nitam yi. wala Seydina Noox wala Seydina Huud. alayhi salaam kenn ci yonente yi waaye loola fañ nekkoon rek foofu la doon mab xam nga. mbugalum yàlla bu ñëwee tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. fa asbahu la tara illa masakin. maanaam loola fañ nekkoon kese waaye kullu boo xam nga. xam nga inna lazina qaalu inna naasa qad jama'u lakum. xam nga du nit ñëpp ñoo maase. am na maanaam yu bëree bëri. yoo xam ne ci misaal xam nga dinaa koy wax ci ñoom liñ ni wax ne nu sëñ bi dégg nga li mu wax rek ci maxaama maata nag yu dema noonu. maanaam moom nga xam ne dégguñu la ci sëñ bëgg a wax. wax ne léeg-léeg sëñ bi maanaam baqaa la ci jublu. xaalu maanaam baqaa di maqaam moo xam ne ci maqaam yi gaa yu baax yi waaye dañuy wax ne léegi kullu nafsin daa'iqatul mawti. ne nafsu moom yëpp kullu mu jeexal ne wax te fi ne suñu borom wax na ne am na nafsu xam nga wa yuhaddirukumullahu nafsahu. dégg nga taalamu maa fi nafsi wala a'lamu maa fi nafsika. loolu Seydina Isa moom loo xam nga. xam nga léegi boo nee kullu boo ci tàbbali nafsu suñu borom boobu kay saway maanaam yow da ngay génn ci diine ji seet nga lu mu wax maanaam kullu du jege ni lépp lay tekki. moo tax téeréb kooku yaakaar naa Ibnu Hajar la yaakaar naa bu ma juun moo ko def mooy ahkaamu kulli wa ma alayhi tadul mi nga ko. waaw loolu de mu leen nañ ndax ndegam ñi wuñ cee loolu boole suñu bopp te ñoom dañuy bañ taawil ñoom lu ko suñu borom waxee rek na ko waxee noonu lañ koy firee. waaw kon xam naa ni kon ñu dugg rek kon ci maanaam gàmm nag kon ndegam xam nañ lan mooy biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw te kon am na ak dalil yi nga xam ne moom moo ci aju kon sëñ bi kon nañuy laaj ndax maanaam gàmm maanaam ci fan la dugg ci yooyu noonu. waaw fan lay tàbbi. gàmm moom sunna su rafet la moom waaw ci sunna si yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam ñoom liñ ci wax ay mbir yu bare ba daal dañ naan la dangeen ko def iid te iid ñaar la loolu Ibnu Taymiyya moo ko wax ñoom nag wax yëpp boo delloo waxi Ibnu Taymiyya lañuy kiyaat léegi dañuy yokk ci yoo xam ne Ibnu Taymiyya sax wax ko waaye loola borom xam yi tontu nañ ko xamal ko ne ko. am na loo xam ne bëggoon naa kii ci tuuti mooy ñoom dañuy faral di lëntal di wax ni maanaam bu doon lu baax la saxaaba yi def ko maanaam law kaana xayran maa sabaqunaa ilayhi. waaw loolu it ba tey xam nga saxaaba yi yow ku leen defuñu ko xam nga gàmm maanaam bég ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ak feeñal mbégte ak sant yàlla ci xéewalu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu yonente bi moo ko njëkk a tàmbali. ndax bañ ko laajee bis bi muy woor mu bisu altine dafa xam ne daaka yawmun wulidtu fii bis boobu ci laa gane àdduna. moo ko defal boobu moo ko njëkk a defal boobu bi mu amee ñeent fukki at ak nangam daa xëy bis dañuy wax ngénte mu defaat ko boobu rey ab gàtt. loolu sëñ bi du gàmmoo. ndax yonte bi daa xam ne moom ci moom feeñ gi mu feeñ xéewal la xam nga ci jaam ñi ndax daana julli ci boppam daana julli ci salaatu ala nabi xam nga daana ko def ci boppam kon loolu maanaam sant gi muy sant yàlla ci xéewalu boppam loolu xam nga tey loolu gàmm la sëñ bi ñaareel ba ayit niñ ko bëgg a tënke ni mu tamit waxee ñaari ayit déedéet yonte bi bisu àjjuma tudd na ko ayit xam nga moo la xamal ne kon yonte bi wax na ne
am na ñaari iid muy tabaski ak kori waaye waxul ne yooyu képp mooy iid yi ndax bisu tabaski tudd na ko iid dégg nga léegi nag bu ñëwee ci jëmmi tegtal yi moom bari na fi ñu ko mën a dugal moom gàmmu bari na bokk na ca mooy yonente bi xam nga suñu borom moo ne nu yërmaande yàlla la wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina moom it daana wax ne innama ana rahmatun muhdatun imaamul Bayhaqi xadis bi mu nettali ak ibnu Saad ci tabaqaat maanaam wax ne man yërmaande yàlla la maanaam yonente bi kon mooy yërmaande yàlla xam nga te suñu borom wax noonu ne dégg nga qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafraxu bu ngeen dee bëgg leen ci rahmatullahi mooy yërmaande yàlla mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rahmatullahi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga loolu rek fi ne doy na ci tegtal mooy bisu gàmmu defuñu lu may bëgg ci yonente bi ak sant ci yàlla anam yi ñu koy jëmmale nag loolu dinaa ci ñëw loola mooy anam yi jëmmal cant ak mbégte moom yi loola yonente bi suñu borom moo nu ko digal qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafraxu alxuraan it moo nu digal wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak maanaam nettali jaar-jaari yonente yi loolu dafa am day dëgëral ngëm day dëgëral pas-pas loolu it ba tey moom la ñuy def ci bisu gàmmu aaye boobu rek fi ne doy na ci tegtal ba tey suñu borom waxoon na Seydina Moussa yaakaar naa ne ko wa dhakkirhum bi ayyaamillah mooy xéewali yàlla yi yàlla wàcce ci ay jamono xéewal yooyu itam di ko fàttali loolu la ñuy def ci gàmmu aaye boobu doy na tegtal bokk na ci itam ndax yonente bi mooy xéewal gi gën a rëy yoon loolu suñu borom mën ko wax laqad manna allahu ala al muminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim kon xéewal la moom ci jaam ñi dégg nga mas na ko dellu itam bu dee ci sunu si yonente bi mas na ko dellu ci misaal Buxaari nettali na ab xadis boo xam ne taaliqan mooy bi numéro 4813 mooy li mu wax ne ci kitaabu nikaax yële ci Urwatu bnu Zubayr mu wax ne Suwayba dafa bokk ci ñi nàmpal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon jaam bu jigéen ñi Abu Lahab moom nag dafa bokk ci ñi fekke ba yonente bi feeñ dégg nga Suwayba bi yonente bi feeñee rek dafa ñëw nettali ko Abu Lahab nettali ko ne ko kat sa mbokk ma dégg nga Abdullah soxnaam am na gone Abu Lahab bëgg cee bëgg ba goreel ko moom Suwayba dégg nga léegi nag ginnaaw bi Abu Lahab xam nga moom kenn gënu ko doy waar ndax xam nga aw saar sax wàcc na ci moom tabbat yadaa abii lahabin wa tabb maa aghnaa anhu léegi nag bi mu faatoo maanaam imaamu Shuhayli ci Rawdul Unuf dafa wax ne Abbas ibnu Abdul Muttalib moo ko gis ci gént ba mu ko gisee dégg nga mu ne ko man day fi ne maanaam bisu altine bu ne dañ ma woyofalal mbugal mi jox ma as tuut ndox ma naan ngir bëgg ma bëggoon ca feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba ma ko suway ba waxee ma goreel ko yéefar maa nga biir sawara maanaam guddi bisu altine bu ne ñu woyofal ngir bëgg gi mu bëggoon ci bisu feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi loolu maanaam noonu ñi nga xam ne at mën nañu bëgg ci waxtu ma diirub jamono jëpp sax nag la sëñ Tuubaa xam nga adduna moom jamono moom at mépp la daa màggal xam nga gàmmu dégg nga te xadis boobu Ibnu Hajar indi na ko ci Fathul Baari Abdurazaq Sanaani sëriñu Imaam Ahmad indi na ko ci musannafam bi Bayhaqi indi na ko ci Dalaa'ilu Nubuwwa dégg nga Ibnu Dubaya Ash-Shaybaani indi na ko ci Hadaa'iqul Anwaar Al-Baghawi indi na ko ci Sarxu Sunna Suhayli indi na ko ci Rawdul Unuf Amiri indi na ko ci Bahjatul Mahaafil maanaam athar bu sax la Buxaari indi na ko taaliqan dégg nga léegi nag Ibnu Naasiruddin Dimashqi bokk ci xaafis nag sëñ bi duy caaxaan danaa ci ñëw léegi xaafis bu ñu ko waxee du ko jóg ñu tudd la xaafis fi ne gaa yu mujj yi maanaam topp xadis yi naa bi wér nag wérut ñooñu sëñ bi dañ leen war a maanaam bàcc-bàccal ndax loolu ay caaxaan ndax xam nga maanaam xaafis mooy koo xam ne mokkal na téeméeri junni xadis loolu la Suyuti wax mokkal ko nag matnu bi ak sanad bi ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li gën a xorom nag mooy gaa yi bala noo jëw sax moo xamul waa ji nga xam ne sax diw maanaam ñooñu xam nga kooku xam nga amul sëriñ kenn jàngalu ko maanaam ci xam-xam ab suxuf yi dañ ko daa moytuloo mag ñi dañ daa wax ne bu leen jël xam-xam ci ab suxuf yi mooy koo xam day liir téere yi rek te kenn jàngalu ko
loolu nag lu yàqu ci diine yi ñoo ko yàq mooy koo xam ne amatub sëriñ nga xam day liir rek ba dajale lu bari mën naa xam lu bari waaye amut sëriñ mënta ñàkk maanaam xam-xam dañ koy jëlee ci maanaam dañ koy toxal boo gisee noonu ci suñ masrab suufi bi lépp xam nga ci ay asaanid lay jaar xam-xam yi dañ ko jël ci ñu jële ba ca yonte ba asaanid alxuraan ci noonu xadis yonte bi noonu askar yi ñuy def noonu awraad yi noonu ba ci kaala sax fii dañ ne ci wutal sanad dañ ci am sanad ba ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam xam nga loolu moom mooy diine waaye lu dul loolu ay caaxaan la ibnu nasiruddin dimashqi nag moo bind téereb mawridu saadi fii mawlidil haadi téereb gàmm la xaafis bu mag la danaa wax ne léegi ginnaaw abu lahab benn yoon la bëgg ci feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom di ko def altine bu ne mu woy falal ko mbugal mi léegi nun ñi nga xam ne jullit ñi nga xam ne at mën nañu bëgg ci gàmm kay kon xanaa àjjana rek la leen tabbal moom ida kaana hada kafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi yowmi lisnayni daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada fa ma dannu bil abdi alladi kaana umrahu bi ahmada masruran wa maata muwahida dégg nga loolu kon mën na ko jàppee ci silaay beneen ci silaay foofu li ma ci laaj mooy koo gént Abu Lahab nettali ko am téere yi hadiis yu wér yi nettali ko ñu am Buxaari nettali ko yu mel noonu te muy gént lan moo tax ñu bañal ñu nettali suñu gént yi fu ñu gént nit ñu baax ñi xam nga gént moom daa bokk ci mbir mi donte nag des ci xababal des ci sukkandiku ci lépp itam xam ne yonte bi fi ne wér na ne bu ma saa xëy day laaj yéen lu ku ci gént nga nettali ko ñu nettali ko ay gént saxaaba yi bu ma saa julli fajar léeg-léeg dara nga laaj ko ci gént boo ko waxee mu leeral la léeg-léeg wala mu bañ caa leeral fi ne wax na ne dahabati nubuwaatu loolu mu ngi ci muslim yaakaar na saxiix muslim dahabati nubuwaatu wa baqiyatil mubashiraat mu ne ar ruya saaliha mooy gént gu baax yaraaxal mu'minu aw turaala aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam xam nga loolu kon mubashiraat la ko tuddee an nubuwa jeex na waaye mubashiraat moo fi des te mooy ar ruya saaliha mooy gént gu baax waaw léegi nag gént moom du loo xam ne da nga ci sukkandiku am na ñoo xam ne seenu gént gis la ndax seenu cellate ak seenu mbaax ak seen ruux gu sell mooy àgg ci lépp luñ gis rek maanaam lu wér la xam nga gént yooyu sax beneen waxtaan lay doon gént xam nga li koy xajamal mooy xolub nit ki daanaka seetu rek la boo xam ni moom maanaam foo ko jëmale boo ko jëmale ci àdduna mbiri àdduna rek lay gis boo ko jëmalee nag ci yàlla ak lu jëm ci yàlla yooyu loolu rek moo cay tàmpe léegi nag la cay feeñ nga xam day jóge ci alamul malakut loolu bu ñëwee léeg-léeg fekk xol bi xajam mooy indi gént gi xajam wala mu jaxasoo nga xam ne aja firi am na gént yoo xam ne aja benn firi xam nga ka falaqin nahar aw kama qaal soxna Aysa noonu mu ko waxee daa waxee ci yonte bi nga xam ne am na juróom benn yor yoo xam ne lu mu gis rek ci gént day mel ne maanaam noonu la koy gisewaat ci bëccëg bi loolu am na ñu ko yàlla defal loolu moom beneen mbir la léegi bu dee ci lay gàmm itam mën na noo wéy man la joxaat beneen mbir ci misaal waxoon naa ne loolu muslim moo ko nettali imam muslim xadisu abu qatada ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj bisub altine bi mu woor lu tax mu ne daaka yawmun wulidtu fii wa fiihi unzila alayya lam njëkk wax mooy ci laa feeñ moo tax ma koy woor loolu suñ maanaam ci dara gënu koo leer moom ci gàmm nga xam ne jëf gi maanaam li tax muy woor te woor gi sant yàlla la jublu xam nga li tax muy woor mooy ci la feeñ ci la gane àdduna daaka yawmun wulidtu fii léegi Jalaaluddin Suyuuti ci Xusnul Maqsad def na ci téere gàmm dinaa la indi léegi téere yi ñu ci bind bu soobee bu ko waxtu bi maye ak ñi ko saxal ba nga xam ne maanaam ñii bëri wuñu xam nga Ibnu Taymiya ci jamonoom ginnaawam kenn topp ko xam nga moom ci kaso bi la faatoo yar na ko yàlla yërëm te jégal ko borom xam yëpp dañoo taxawoon ci kanamam léegi gars yi nag ñoo ñëw dekkal ay waxam ak ay fataawam ak yow moo laat téere yi ba mu def ko nag li ñuy wax sayxul islam kenn xamut loolu maanaam fa mu jógee waaye Ibnu Taymiya ci jamonoom moo njëkkoon wax yi waaye borom xam yëpp dañoo taxaw ci kanamam te moom bokkul ci salaf ci septième siècle la ñëw xam nga gaa ñi itam xam nga bu ëpp ñett téeméer at gën jaa bari seen kilifa gi leen jiite wahabi ñuy wax ay wahabi léegi xam nga ñooñu yàgguñu ñoo ñëw nag jaxase diine yëpp nag mi nga ko léegi nag kon ba tey Jalaaluddin Suyuuti indi na ci beneen cislaay mooy li ma njëkkoon wax dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu feeñee Abdul Muttalib defal na ko li ñuy wax ngénte ci juróom-ñaareelu fan ba reyal ko gàtt
waaye moom ci boobu nag biñ ko yàlla yónnee nag am na bis bu mu amee ñeent fukki at ba yàlla yónnee ko ginnaaw bi dafa xëy suba defaat ngénte maa rayaat ab gànt dañuy wax ngénte mu defalaat ko boobu loola xam nga dafa wax ne idhaaran li shukri maanaam loolu da ko def ngir sant yàlla ci xéewalug maanaam feeñ gi mu feeñ rek la waaye ngénte xam nga kenn du ko def ñaari yoon xam nga ngénte kenn du ko def ñaari yoon te saxaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ñoo juddoo ci loola it ñu defaloon ngénte yonte waxu leen ngeen ngénte waat seen bopp xam nga loola xam ne kon lii loola bi mu ko nettalee ba noppi dafa wax ne tey Ibnu Hajar Asqalaani xam nga ñii may tudd yow xam nga leen ñii moom ñooy borom xam-xam yi boo leen génnee ci diine ji moom xam-xam dootu fi des xam nga maanaam ñii mooy ñi dajale xam-xam Ibnu Hajar Asqalaani borom Fathul Baari nga xam ne moom amirul muminina fil xadis la woon xam nga boobu xaafis waxoon naa ko léegi amirul muminina fil xadis mooy koo xam ne ñeenti téeméeri xadis la mokkal yax bi ak càllala yi ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mën la koo taril fii te du ci jum xam nga bu njëkk noonu daan nattu Buxaari ba mu ñëwee Baxdaad xam nga dañ ko laaj dañoo jaxase ay càll yu bari lu mat ñaar fukk am ñu ne téeméer jox ko maanaam laaj ko ci ngir mu wax yëpp jubbanti ko ñu doog a xam ne borom xam-xam xadis la bu dul loolu kenn du la nangul xam nga Ibnu Hajar nag moom amirul mu'minin fil xadis lañ ko def ñeenti téeméeri junni xadis ñeenti téeméeri junni dégg nga 400,000 xadis yoo xam da ngay mokkal léegi moom nag dafa wax ne gàmmo lu am solo la xëy na ginnaaw bi lañ ko sos ci ni mu waxee waaye nag mën naa dugg cosaan yi wutal na ko itam cëslaay nee na man fi ma koy delloo mooy moom Ibnu Hajar mooy yonente bi ba mu ñëwee Madinal Munawwara nee na dafa fekk yahuud yi di woor bisu Ashura mu laaj leen ñu ne ko ñun kat bis bii dañ koy woor ngir sant yàlla ndax ci la suñu borom labale woon Firawna noonub Seydina Musaa ba musal Seydina Musaa itam ca noonam boobee xaraloon ko ca géej ga moo tax ñuy sant yàlla ci xéewal googee yonente bi ne leen nahnu awlaa bi Musaa minkum ci beneen riwaaya xadis bi Buxaari moo ko nettali ak imam Muslim ak ñeneen xadis muttafaq alayhi lañ ko wax xadis gënu ko wér yonente bi ne noo leen gën a yee ci Musaa daal di tàmbale nag fa saamahu wa amara bi siyaamihi yaakaar naa Buxaari moo ko nettali noonu maanaam mu daal di koy woor moom yonente bi bisu Ashura digal jullit ñëpp dee leen ko woor ndax noonu Musaa noo leen ci gën a yee ci yahudi yi léegi bis booba daa am xéwal gu ci amoon xéwal googu moom la yonente bi sant ci bisu Ashura nga xam ne saa yu ñëwee at mu ñëwee dana ko woor ba ni mu fi jógee sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne tey bis ba mu xew woon mën naa nekk bisu altine wala lu mën a doon waaye bis bi mu ñëwaat ci Ashura mën na nekk alxames wala beneen bis seen nga na bëgg wax nga xam ne tey xéwal gi benn yoon la amee waaye at mu ne itam da koy am na mu ko sante mooy lii ñu def ci gàmmu ak màggal ak yéen demee mooy bis ba am na xéwal gu ci amoon googee la ñuy sant yàlla ci loolu lii dara maanaam ci sax xam nga am na at yoo xam ne benn tegtal rek benn cëslaay rek nga ci mën a am na yoo xam ne sax amul cëslaay loolu nga nañ koy delloo ci ijmaa wala ci li ñuy wax al masaalihul mursala al istihsaan ak urfu ak yéen demee noonu waaye lii maanaam moo tax lii kenn du ko dugal sax nag ci kii waaye lii moom dafa am cëslaay moom gàmm moom daa sax léegi mën na maa gàttal ndax mën naa ci wax lu gën a bari waaye ci misaal am na beneen wet bu mat a xool mooy gàmm liñ ciy def lu mu doon liñ ciy def mooy jàng alxuraan jàng alxuraan kenn ñi mu ko xaraamal xam nga ak tudd yàlla istixfaar salaatu annabi yooyu noonu kenn ñi mu ko xaraamal xam nga ak saraxe mooy joxe aw ñam ak bernde yooyu kenn ñi mu ko xaraamal xam nga ak lu mel ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak màggal ko ak wax jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jikkoom ak waare ak daje dégg nga ngir yàlla ak joxe aw ñam ak xamante siyaarante dégg nga yooyu yëpp nag ginnaaw yii la ñuy def ci gàmmu te kenn mënu ko xaraamal daje wutal gi ñu ko wutal bis mënu ko xaraamal xam nga loolu Ibnu Hajar Asqalaan dafa wax ne yonent bi bisu gaaw ba ne dara dem Quba di fa julli mu wax ne loolu mën na cee jàng ne kon am na ak jaamu yàlla mën nga ko wutal waxtu wutal ko jamono loolu borom xam yi léegi nag comme ni ñu wutalee xatmu Alxuraan waaw ñoom waaw gis nga waa nga dëgg de yow moom yow xamante nga gaañu ndax ñoom yow ci liggéey boobu nga dëgg liggéey boobu nag gis naa lu am solo la ndax liggéey boobu ngeen def ci taxaw ci kanam gaa yi ndax gaa yi yàq nañ lu bëree bëri ci diine ji yàq nañ derub yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàq derub diine ji waaw yonente bi di yërmande yàlla dem ba fi ne am na réew yi tubaab yi nii ñi mu taxaw ci mbedd mi wax allahu akbar boo ko wax njàpp ci la léegi am na turu yonente bi sax am na bërëb yoo xam ne boo ko tuddee liggéey booy liggéey
maanaam duñ la jël nga xam ne dañoo dem ba ragal lislaam te li ko jur mooy yàqkat yi nga xam ne dañuy yàq dara lislaam di rey nit ñi di yàq diine joo xam ne dara yërmande nekku ci la ñuy wane loolu nag yàq na lu bare loo xam ne moom yéen liggéey bi ngeen def xëy na maanaam moom bu safarul lépp it da baax na ci lu bon mën naa ko jeexale ci ne gàmmu moom ijmaa la am li tax ijmaa la am mooy xam nga am na asar boo xam ne Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud moo ko daa wax mooy lépp loo xam ne jullit ñëpp rafetlu nañ ko dégg nga loolu lu rafet la fa suñ borom maa ra'aahu almuslimuuna xasanan fa huwa inda allahi xasan wa maa ra'aahu almuslimuuna qabixan fa huwa inda allahi qabix loolu borom kasful astar an zawaid al bazar indi na ko ak majmuu zawaid bu ibnu hajar al-haythami ibnu kathir wax na sax ne asar bii nii maanaam mas nañ ci sukkandiku ba xam ne Seydina Aboubacar xam nga saxaaba yi ñoo ko fal yonent bi waxutoon ne ko kenn wuutu léegi nag ginnaaw saxaaba yëpp ànd na ci dañu ñoom bokk na ci asar bii niñ ci sukkandiku ne kon ijmaaw saxaaba yi da ci am te loolu du saxaaba yëpp la xam nga am na ñoo xam ne ànduñ ci woon xam nga nag kon ay benn bu ci génnee rek loolu teewut mu mën a nekk ijma loolu li ma ci indi mooy li tax ma indi ko mooy damaa seetlu ne borom xam-xam yëpp ci ngir yëpp ànd nañ ci mbirum gàmmu ba mu des nag Ibn Taymiya ak i dongam képp waaw ñoo ci ànd dong yi nag mooy dong yi yees yi nga xam ne tey ñoom la ñu tuddee ay wahabi ak yëf nga xam ne yu bari coow nga xam ne moom ubbi seen i télé di ak seen rajo nekk ci internet bi ku ne ñu sikkal ko nit yàlla yëpp ñu noonu leen am yàlla jégal ñoom xam na ginnaaw léeg-léeg ñu sànni ma xeer ma nit moo tax loolu it du wàññi dara loolu fi mu ne maanaam dama la ci jox ay misaal ci ay xafada yi ñi nga xam ne ay xaafis lañ ci lislaam te ibnu Suyuti waxoon na ne wa xudhu xaytu xaafidun alayhi nas maanaam booy jëlee ci xaafis dégg nga wa min musannafin bi jam'ihi yu xas wala nga jëlee ci téeréem dégg nga bul jël ci gaa yi nga xam ne maanaam xamuñu te xaafis waxoon naa ne Suyuti wax na ne mooy ku mokkal téeméeri junni xadis xifdan wa fahman wa riwaayatan wa diraayatan fahman it xam nga am na solo xifdan wa fahman wa riwaayatan wa diraayatan bi asaanidiha boole ci maa ilmihi bi asaanidiha moom la kenn ci ñoom wax ne wa man xawa miata alfin mutlaqa alayhi lafdu xaafidin qad utliqa mi ngokk léegi xufaas yooyu nag dama la koy limal ni doog laa indi nag téere yi ba ci njëkk mooy ku misaal alxaafis ibnu daxiyata maanaam def na sax téere gàmm ak alxaafis bi nga xam ne mooy cheikhul quraan maanaam jàngkaay alxuraan yëpp maanaam xiraat yëpp seen ñi koy jàngalee seenum sëriñ mooy ibnul jazari Shamsuddin ibnul jazari moom it def na ci téere wax na ci itam alxaafizu alqastalaani noonu assaxaawi noonu saxaawi amirul muminin fi lxadis ibnu xajar asqalaani nga xam ne wutal na ko cëslaay wax fa mu ko delloo alxaafizu al iraqi zeynuddin moom it def na ci sax téereb gàmm moom dafa am lu ñuy wax mawlid loo xam ne tey mooy jëmmi feeñu yonte bi ñu nettali ko ci téere loolu la ñu tuddee mawlid loolu zeynuddin def na ko dégg nga ibnu kasir def na ko ibnu kasir dong ibnu taymiya la xam nga am na kenn ci kilifa yu baax yi dama gis mu wax ne bokk na ci li gën a tawfeex mooy donga ibnu taymiya sax ñoom fi ne moom def nañ mawlid ibnu kasir def na mawlid fi ne nii mool nañ ko dégg nga ibnu rajab alhambali noonu alxaafis ibnu rajab alhambali alxaafis shamsuddin ibnu nasir diin dimasqi ak alxaafis ashuyuti dégg nga def na ci moom it ab téere ñu ci alxaawi lil fatawa ak alxaafis abu shamata abdurahman ak alxaafis dégg nga ad-dayba'i moom it def na mawlid ak alxaafis ak alfaqih ibnu xajar alhaysami borom majmau zawaid waaw gis nga wax na ci nangu ko wax ci lu bare bare ak alxaafis almaliki abu tayib muhammad ibnu ibrahim as-sabti ak alxaafis al imam sirajuddin al bulqini ak ku mel ne alxaafis mu'taqid al maghribi de cheikh mu'taqid bu dul xaafis a cheikh mu'taqid al maghribi am naa fi téere boo xam ne benn naaru gànnaar ko def boo xam ni dajale na ci yooyu yëpp maanaam seeni wax indi delluwaay ak kii ba ak alxaafis ci misaal mulla ali al qaari
xaafis la. ñeneen ñi nag ku mel ne Cheikh Burhanuddin ibnu Rifaata ibnul Jawzi Abul Faraj Abdurahman ab Hanbali bu ñu xam bokk ci mazhab imam Ahmad ak ku mel ne Ibrahim al-Allaama Ibrahim ibnu Ali ibnu Ibrahim al-Shafii al-Maqdisi ñii ma la wax nii ci fukki xarnu yi ci lañ ne. maanaam ba yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam ba fukkeelu xarnu bi ñii ma wax nii ci lañ ne. mënoon na ma wax seen dati kii waaye du ko loolu day gën a gudd. léegi nag ginnaaw fukki xarnu yi nag nga xam ne fukki xarnu yooyu moom fi ne ñaar ñoo ko ci dingat dinaa ñëw léegi. ginnaaw fukki xarnu yi itam ñi borom xam yëpp dañ ci ànd. Mulla Ali al-Qaari mi ma wax ni ginnaaw fukki xarnu yi la. Muhammad Nuuri al-Jaawi Zarqawi Ahmad Zeyni Daxlaan Sayyidul Bakri Jaafar al-Barzanji borom nga xam ne moom lañu jàng fii Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu nga xam ne mooy sut ñëpp ci wàllu xam-xam. maanaam ci wàllu baatin gi boo ko tegee ne de jëmmi xam-xamu zahir bi nii rek ak alaad yeeg ak kii loolu sëñ bi maanaam borom xam yi jamonoonte ñoom ñoo ko tëskiyee ci wàllu ko gis nga baabul xam la ma waxoon nee na aalim la adib la wali la aalim bi mooy nee na mboolem borom xam yi fi ñu juume dama ko cee nattu te juumu ci te baabul xam li ñëpp xam nañ ko sëñ ngi siise xam nga loolu la ci wax nga xam ne moom yaakaar naa daaraam bu ma juumut Seydi El Hadji Malick jaar na ca sëñ Mbàkke bu sami jaar na fa ak ñeneen maanaam mënoon na ca lim ñu bare bare Xaadima ca jaxate kala ak ñeneen maanaam moom borom xam-xam yi jamono ñoo ko tëskiya wax tolluwaayam ci xam-xam ak mustawaam moo tax moom ci ñi gën a sut ci xam-xam te sëñ bi daa nangu gàmm wax ne taazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi mooy daa war xam nga moo tax noonu moom nu amul ci sikk sàkk xam nga buñ ko wax lii dañ ko wax ngir gaa yi gàmm faw dañ koy def moom dañuy màggal faw nu bëgg ci yoon tamit loolu kenn mën nu ko tere ndax lu wér la lu sax la te daa war ni ko sëñ bi waxee yanxatimu ala zawi taqaddumi dégg nga boo ñëwee itam ci mujj ñi Muhammad ibnu Alawi al-Maliki itam mel na def na ci téere ci wàllu gàmm ak Yusuf al-Qaradawi masalan wax na ci ànd ci ak docteur Ali Juma ak Buuti Cheikh al Buuti ak mboolem borom xam yi nekk Azhar al-Sharif ak ñeneen léegi ñi nga xam ne ñoo diingaan mbirum gàmm ñaar lañ ma imaamu Shaatibi képp ak Cheikh Omar ibnu Ali ibnu Salim al-Laxami Sikandari al-Fakihani ci fukkee xarnu yooyu noonu ñaar ñoo rek lañ gis ñu diingaan ko ci dafa am ñoo xam nag dañ ciy wax ñaari wax ni ke Ibnu Taymiya da ciy wax ñaari wax boo demee ci téere mi mu tudde iqtidaau siraatal mustaqim wax na ne fa taadimul mawlidi wa ittixaaduhu mawsiman qad yafaaluhu baadu nnaasi wa yakunu lahu fii ajrun azim li xusni qasdihi wa taadimihi li rasul maanaam am na ñoo xam dañ koy def nee na maanaam te mën nañ ci am tuyaaba ndax seen yéene sell na ci te itam màggal yonent bi moo tax ñu koy def waaye neen ñi koy def ngir nuróo nasaraan yi ci maanaam màggal bisub feeñu Sayyidina Isa nee na ñooñu naa nga wax xam nga noonu defuñu ko ngir loolu xam nga ñaara ba itam du lépp loo xam ni boo ko defee mu nuróog nasaraan yi maanaam loolu baaxul déedéet nasaraan dañuy julli xam nga noonu dañuy julli waaye tekkul na julli baaxul xam nga bokkul nañu julli boole ci nasaraan yi dañuy woor xam nga mu ne dañuy woor waaye tekkul ne maanaam noo bokk koor xam nga maanaam nasaraan du cegeen lépp loo xam ne na maanaam xam nga nasaraan dañoo xam ne Sayyidina Isa day dekkal ku faatu noonu dañ koy wax mi ngi ci alxuraan waaye bokkuñu nuñ koy wax xam nga ñeneen ñëpp ne yàlla la dañ jàpp ne jaamu yàlla la mi ngi ko ak leneen moo tax loolu Ibnu Taymiya noonu la Ibnul Xaaj itam borom ma daxal bi da ci wax ñaari wax yoo xam ni boo ko seetantalee da ngay gis ne moom agul ci aaya ko waaye li muy bañ mooy yi ci xaw te waru ci xaw loolu nag ñun ñëpp koy commencé di ko aay mi ngoog bu ñu woon ci mazahib bi ngirum imaamu Shafii mënoon na maa indi waxi Abu Shaamat al-Maqdisi dégg nga ak ku mel ne alxaafidu al iraqi ak ku mel ne Abu Zur'ata al iraqi waliyuddin doomi ibnu al iraqi al mashhur ak ibnul Jazari masalan Samsuddin mi ma waxoon ak ibnu Nasiruddin Dimashqi ak ibnu Hajar Asqalaani ak Jalaaluddin Suyuuti ak Qastalaani imaamul Qastalaani Samsuddin Muhammad al-Shaami dégg nga ak ibnu Hajar al Haysami ak Nuuruddin al Halabi ak Yusuf ibnu Ismail an-Nabbahaani ak ñeneen bu dee ci ngirum Malik moom nañ cee indi waxi al Kamal Adfawi ibnu Suleymaan Abul Qasim ak Muhammad ibnu Ibrahim as-Sabti Abu Tayyib ak ku mel ne ibnu Abbad Abu Abdillah ak Zarruq Shihabuddin Ahmad Abul Fadl ak ku mel ne Imaam al-Xattaab Yaxya ibnu Muhammad al-Makki ak ku mel ne Ahmad al-Muqri at-Tilmisaani ci misaal
ak ku mel ne xaafis Mouhamad Abdul Baqi Zarqaani ak alqaadi ibnu Hamdun ak ñeneen ak ñeneen kii ñuy ku ci ne mën na la indil nas yoo xam ne dañ ci wax di saxal gàmm ci malikiya. bu dee ci xanafiya mën na la ci indil ku mel ne Burhanuddin ibnu Ibrahim al-Halabi ak ku mel ne Mulla Ali al-Qaari ak ibnu Abidin nga xam ne moom xaasiyatu ibnu Abidin moom xam nga téeréem boobu moom mën nañ ne te moom daa saraa sax mawlidu ibnu Hajar al-Haysami moom ibnu Abidin ak ku mel ne Muhammad Zahid al-Kawsari ak ñeneen ak ñeneen. bu dee xanaabila yi mën na la ca indil waxi ku mel ne az-Zahabi Muhammad ibnu Ahmad ibnu Usmaan az-Zahabi al-Hafiz loolu ci téere bi jox Siyar A'laami Nubala ci bërëb bi bëree bëri pirum gàmm nangu na ko ci wax ci. ak ku mel ne ibnu Rajab al-Hanbali moom dégg nga ak ku mel ne ñeneen ak ñeneen kon nga ngir yëpp ci marché ijmaa la ijmaa bi moo waxoon ci njëlbeen nga moom laa doon fendel léegi nag maanaam kenn wala ñaar dégg nga ci ñooñi ma wax ni Shaatibi ak ñooñi ak kooki ma wax ñooñu mënuñoo xajamal ijmaa boobu xam nga ñii fi mujj nag di coono ñooñu moom mooy nu suñu classe gi rek nga xam ne ci daara yi leen di gëstu nga xam ne moom seen maanaam ñooñu moom taxut ñuy wax maanaam lu yàq ijmaa wala déedéet ñooñu moom ay gars yi la ñuy gëstu di noonu rek. léegi nag boo doon téere yi ñu ci bind fi ne mënoon naa la ci limal nag fi ne am na téere yoo xam ne day bind jëmmi mawlid bi nga xam ne mooy feeñu yonente bi ñu di ko jàng ci bisu gàmmu yooyu mënoon naa la ci limal ci misaal ñi ko def bari na te borom xam-xam yu mag yi ñoo ko def ci misaal ku mel ne alxaafid Abdurrahim al Iraqi faatu ci 808 dégg nga moo bind al mawridul hani fil mawlidi sani alxaafid ibnu Kathir itam faatu ca 774 di donga Ibnu Taymiya moom it mooy borom tafsir bu mag bi moom it dégg nga def na ab mawlid boo xam ne fi ne nii mool nañ ko. am na alxaafis Saxaawi itam Saxaawi mi ngi faatu 902 ci hijriya yi ma wax ne hijriya la moo def mawlid bi ñu tuddee alfaxrul alawi fil mawlidi nabawi dégg nga alxaafis Ibnul Jawzi itam yëpp Hanbali faatu ca 597 moo xam nga kooku yàgg na kooku itam moo def mawlid boo xam ne mi ngi ko tuddee al arus fi ne nii mool nañ ko ca Égypte. ci misaal alxaafis Abul Xataab Omar ibnu Ali ibnu Muhammad nga xam ne moom lañ gën a moole ibnu Dahiyat al Kalabi moom it mi ngi faatu 632 kooku it am na mawlid boo xam ne def na ko tuddee ko at tanwir fii mawlidil Bashir Nadir. Samsuddin ibnu Nasiruddin Dimashqi mi moo waxoon itam bind na mawlid yu bare moom mi ngi faatu 842 mawlid boo xam ne mi ngi tuddee bi ma njëkkoon wax al mawlidu saawi wala saafi fii mawlidil haadi dégg nga bind na itam jaamiul athar fii mawlidil muxtaar ak al lafdu raiq fii mawlidi xayril xalaayiq dégg nga Mulla Ali al Qaari mi ma waxoon nga xam ne 1014 ci la noppalu ci hijriya moom moo def al mawlidu rawi fil mawlidi nabawi moom it mool nañ ko téere boobu. Samsuddin Ibnul Jazari itam 660 xam nga ci la noppalu mooy imaamul qurra moom jàngkat yëpp mooy seen sëriñ xiraat yi moo ci bind téere moom it def na sam Ibnul Jazari def na mawlid boo xam ne ñu ngi ko tuddee urfu taarif bil mawlid sharif. Ali Zeynul Abidin Samhudi itam def na mawlid boo xam ne mi ngi ko tuddee al mawaridul haniya fii mawlidi xayril bariya. Muhammad Shaybani itam ñu gën koo xam ci Ibnu Dubayan kooku itam def na mawlid boo xam ni moom mi ngi faatu 944 mi ngi moom it def na mawlid Ibnu Dubayan moo xam nañ ko fi ne nii mool nañ ko. bu dee Ibnu Hajar Haysami itam am na mawlid boo xam ne mi ngi ko tuddee itmaamu ni'ma alal aalam bi mawlid sayyidi waladi aadam xaw moom dafa gis ne ñu bari dañ daa sikkal xeeti mawlid yi wax ne dañ cay nettali da ca bari yoo xam ne xadis yi wérut mu def nag mawlid boo xam ne da wax ne moom lépp wér def na ko ay yoon sax am na beneen mawlid boo xam ne an ni'matul kubra la ko tuddee donte xadis yi ca ne indiwul asaanid yi waaye loolu yii nga yow yi sëñ bi wax ci jës bu yu ci bari nettali na ko foofee ci ay xadis askan ko ci asaar yu ay asaar daal asaar yoo xam ne askan na ko ci yenn ci saxaaba yi. alxatibu Sharbini itam moom it faatu 1014 moom it def na mawlid boo xam ne mi ngi ko tuddee al mawlidu rawi fil mawlidi nabawi. Jaafar ibnu Hasan al Barzanji itam
moom mawlidam bi moo gën a siiw xëy na adduna sépp moom la ñuy jàng sëñ bi moom la jàng ca njaareem moom la tuddee aqdul jawhar fii mawlidi nabi al azhar. abul barakat ahmad dardir itam cheikh ahmad dardir itam 1201 la noppalu def na mawlid boo xam ne fi ne mool nañ ko ca Égypte. abdul haadi itam al misri ay bari moom it am na mawlid boo xam ne wax na ne maxtuut la. yusufu nabahaani moom def na mawlid boo xam ne moom la tuddee jawahiru nadmi al badia fii mawlidi shafii yusuf ibn ismail nabahaani daana jokkoo sëriñ bi qaadi bu jàmbaar boobee. am na mawlid bu ñëw al mawlidul usmaani Mouhamad Ousmane al Marghani moo ko defoon moom it bu siiw la tariqa Saazali yaakaar naa bari na ñoo xam ne dañ ko ci jàng. mën naa laa limal nag lu jege téeméer moom bu fekkee am nga jot maanaam ci ay ñoo xam ne moom dañoo yëmut ci mawlid nga xam ne dañuy bind ci maanaam dëgëral gàmmu ak wax ay tegtalam loolu moom dama xamul am nga jot gém déet waaye ñu lim ci waaw. loolu ma nga tàmbalee ci ibnu dahiyata moom waxoon at tanwir fii mawlidil bashiri nadir damay bañ a commenter woon ak ku mel ne tey kenn ci borom xam maghrib yi al amir abul abbas ak doom ji abul qasim ñoom def na ñaari kii dafa def mawlid kee ñëw waay ko dégg nga ak ci misaal alxaafis ibnu nasiruddin dimashqi mi ma waxoon naa ñett yim def ibnu kasir noonu iraqi wax naa ko dégg nga suyuti wax naa ko mulla alil qaari wax naa ko moom it ibnu hajar haysami moom it wax naa ko an ni'matul kubra alal aalam fi mawlidi sayyidi waladi adam yeneen la bokkut ak bi ma njëkkoon wax. ak ku mel ne abdul rauf al manawi def na mawlidul manawi moom fi ne nii ñu ngi koy am na réew yoo xam ne ak ca Égypte misaal ay bërëb ci borom xam-xam yi ñoo xam ne moom la ñuy jàng mawlidul manawi. Mouhamad Ellis al Maliki moo def al qawlul munji ala mawlidil barzanji nga xam ne da ko sharx. xatibu Charbini itam waxoon na al mawlid rawi fi mawlid nabawi. imaamul Baajoori itam moo def tuxfatul bashar ala mawlidi ibni Hajar dégg nga xam da ko xaasi ak beneen xaasiye boo xam ne da ko def ci mawlidu Ahmad Dardir bi itam. al Kattaani itam al xaafidu Shariful Kattaani moo def al yumn wal ishaad bi mawlidi xayril ibaad dégg nga boo demoon ci mu'jamul matbu'aat da nga ko fekk mawlid yu bare ku mel ne Cheikh Moustapha ibn Mouhamad Afif Shafii nga xam ne moo def Fathul Latif sarxu nazmil mawlidi sharif dégg nga saraa la ci Barzanji bi ak yeneen ak yeneen al Xubayshi dégg nga moo def al kawaakibu durriya fi mawlidi xayril bariya ak al Barzanji waxoon naa ko moom siiw na ak al Mawaaz Ahmad ibnu Abdul Wahid ibnu Mawaaz moo def xujjatul mundirin ala tanattu'il munkirin wax ca mbirum gàmmu ak lu mel ne mawridu zamaan boo xam ni ki ko def mooy ibnu qadur. Ahmad Sukarji itam def na kamalul farax wa surur bi mawlidi madhari nuur def na itam daw zalaam fi madxil anam. ku mel ne Cheikh Abdou Samad ibnu Tihami itam ibnul Madani def na isaafu raaxibiina bi mawlidi sayyidil mursalina ak lu mel ne rabiul qulub fi mawlidi nabiyil mahbub lil arabi ibni abdillahi Tihami al Wazani ak ku mel ne Mouhamad ibnu Mouhamad al Hajuji itam def na buluugul qasdi wal maraam bi qiraati mawlidi xayril anam dégg nga Ahmad Sinhaaji itam def na qasida fi al mawlidi nabawi. al ahdab Tarabulisi itam moo def manzuma boo xam ne da ko def ci fii mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam. imaamul Marzuqi itam def na buluugul maraam li bayaani alfaadi mawlidi sayyidil anam fi sharxi mawlidi Ahmad al Buxaari. imaamu Naxraawi itam Abdurahmaan ibn Muhammad al Naxraawi am na xaasiya bu mu def ci mawlidu nabi kenn ci mawaalid yi. Cheikh al Jazairi itam moo def al mawlidul azb al maïn fi mawlidi sayyidil xalqi ajmaïn. Mouhamad ibnu Omar ibnu Arabi ibnu Ali Nawawi itam Abu Abdul Mu'ti al Jaawi al faqih moo def al ibrizu daani fi mawlidi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dégg nga. Mouhamad Fawzi ibnu Abdullahi Rumi itam
mufti Adarna moo def isbaatul muhassinaat fi tilaawati mawlidi Seydi Saadaat ak ku mel ne téere bi xusulul faraj wa xululul farax fi mawlidi man unzila alayhi alam nashrah loolu ku mel ne Sayid Mahamud ibnu Abdul Muhsin al Xuseyni al Qaadiri Shafii moo ko def ak itam ku mel ne Muhammad ibn Muhammad al Mansuuri al Xayaat ñu gën ko siiwee ci al Xayaat moo def iqtinaasu shawaarid min mawaaridil mawaarid sarxu mawlid al Haytami la ak ku mel ne Yuusuf ibn Ismaayil an Nabbahaani an nadmul badi' fi mawlid al Shafii ak yeneen yu bare bari yu mu def Jaafar ibnu Ismaayil ibnu Zeyn al Abidin itam moo def al kawkab al anwar ala aqdil jawhar fi mawlid nabi al azhar nga xam ne sarxu la ci dégg nga mawlid al Barzanji borom xulaasatul kalaam itam fi mawlidi al Mustafa alayhi salaatu wasalaam moom it mawlid bu ñu móol la boo xam ne Ridwaan al Adl moo ko def ak Shamhuudi itam moo def al mawaaridul haniya fi mawlidi xayril bariya am na ku def al anwaar wa miftaaxu surur dégg nga wal afkaar fi mawlidi nabi al muxtaar Abul Hasan Ahmad ibn Abdullah al Bakri Abul Wafa Cheikh Abul Wafa itam al Hasani moo def mawlidul Bachir al Nadir al Siraaj al Munir dégg nga Muhammad al Hasan ibnu Ahmad al Xadim ca Gànnaar moo def al azbu shahi al shahi al mawlid fi taadimi shahri al mawlid dégg nga ak ku mel ne al allaama Abdurahman ibn Ahmad as-Sumali moo def rabiul ushaq fi dikri mawlidi saaxibil buraq dégg nga ak lu mel ne mawlidu sharafaan fi mawlidi fi madxi sayidi waladi adnaan ak yeneen al ibrisu addaani waxoon naa ko fi mawlidi sayidina muhammadin al adnaani ak bughyatul awaam fi sharxi mawlidi sayyidil anaam ak al laali saniya fi masruiyati mawlidi xayril bariya ab Cheikh Soumali moo ko def Cheikh Ousmane alhadiyu taam fi mawaridi al mawlid nabawi wa maatida fihi min al qiyam Mouhamad Ali ibn Xuseyn al Maliki ak Mouhamad Madi Abul Azayim def na Bachairul Axyaar fi mawlid al Muxtaar sallallahu alayhi wa sallam as-Sandubi itam moo taarif taarixul ixtifaal bil mawlid nabawi Mouhamad Zeyn itam Cheikh Mahmoud Zeyn bokk moo def al bayaanu nabawi an fadl al ixtifaal bi mawlidi nabi Abdullah ibn Cheikh Abou Bakar ibn Salim moo taarif xulaasatul kalaam fi al ixtifaal bi mawlidi xayril anaam Abdurahman ibn Abdul Munim moo taarif mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam bu mu def ak lu mel ne mawlidu umma adwaawun ala xuluqi rasulil insaniya bu Xaalid Mouhamad al Qaadi Mouhamad Ousmane al Marghini itam waxoon naa ko mooy al mawlidul Ousmani biñ siiwee al mawlidul Ousmani mooy al mawlidu nabawi bi nga xam ne turam dëgg-dëgg mooy al asraaru nabawiya al rabbaniya bokk ak ku mel ne borom madharul kamalaat fii mawlidi sayyidil kainaat ak lu mel ne assaanixaat al ahmadiya wa nafathaat al rawiya fii mawlidi xayril bariya ak at takrimu saadiq bil itibaail kaamil mawlidul azabi fii nadmi mawlidi xayril bariya ak damay bañ mu gën a gudd waaw maanaam kenn xamul daal nu mu toll bari na daal moon nañ ci lim lu ëpp téeméer daanaka loo xam ni maanaam yëpp ay borom xam-xam ñoo ko taalif ci gàmm ak lu ak ci gàmm. waaw naa ne moom tabarkàlla ci yaakaar naa borom xam-xam yu bëri yi nga xam ne wax nañ ci mawlit ak taalif yi ci taalif ak am solo gu mu am solo moom na ñoom dañ koo jëf kon loolu yaakaar naa doy na sëkk dalil rawatina sax ki nga xam ne tudd na ko ci biir mooy sëriñ bi maanaam bu ko kenn waxatoo ne sëñ Tuubaa rek wax ko moom yaakaar naa doy na sëkk muy dalil kon xam naa sëñ bi damay dikk ci laaj bu kii bi rek bu mujj bi rek nga xam ne xëy na ak laaj bi lay doon kon borom xam-xam yi fi lim yëpp ak ñi nga xam ne ñoo ci bind ay téere yëpp te ko dalee ci yonante bi ba ci saxaaba yi ak ñi nga xam ne daanaka ëpp nañ téeméeri nit ñoo xam ne ñu ci waxti yaakaar naa xanaa ñooñu ñëpp nag du leen boole
yóbbu leen safara. bu ñu demee safara moom xam naa ne kon moom. xam naa safara su neex lay doon kon xam naa ni xëy na ñoom ñëpp du leen boole jublu leen safara ak it ñi nga xam ne dañuy faral di wax comme day mel ni diggante safara moom ak gàmmu day am ñoo xam day mel ni xaw ma jëfut laa ko tuddee am déet. waaye daal bu màggali jàllee ak jub si gàmmu gi tool day bëri lool. am ñoo xam ne sax dem nañ ba wax ni màggal gi defuñ ko def patrimoine national sax muy lu réew mi yëpp bokk. maanaam naqari na leen ba ñu ciy wax joo xam ne daal yaakaaru woon ni sax maanaam waxuma la diine waaye ak mbañeel ak contre maanaam dina toll foofu xam naa looy laabire mbokk yooyu rek incha allah ñu jeexale ko. waaw Baye Garas ñooñu de sëñ moom yàlla na yàlla gindi rek dañ leen di ñaanal yàlla gindi leen te defal leen xool bu feex xam nga màggal moom sëñ bi cant la sëñ bi daa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nga ñëw sant li ma yàlla. Sénégal nag mbooloo mi di ci ëpp moo xam ay murit lañ wala ñu dul murit yàlla defal na leen ñu bëgg sëriñ bi ñëw di ko fekk si fii di ko sant le yàlla loolu nag sëñ bi koo xam ne bëggu ci wala mu ci wax ay wax kooka maanaam de sa war a xool ku muy liggéeyal xam nga sant kenn ko contrôle ci alxuraan kenn ko contrôle mooy iblis mbirum sant kenn ko contrôle mooy iblis moo waxoon suñu borom ne ko la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wala tajidu aktharahum shakirin dinaa fexe ba ñi ëpp duñ sant dinaa toog ci digg yoon wi kenn du ma fi romb ñëpp dinaa leen yàqal dinaa fexe ba duñ doon ay santkat wa qalilun min ibadiya shakur loolu suñu borom wax loolu nag koo xam ne yaa ngi contre loolu yi noonu yi maanaam iblis ngay dimbali képp te xam nga gaañooñu bul fàtte ne fañ cosaanoo yonent bi da wax ne foofa hunaka yatluu qarnu sheytaan loolu mi ngi ci Buxaari foofee la qarnu sheytaan di feeñee mooy naj di waaw loolu nag gaa ñi nanguwuñ ko loolu ñu ko ci wax waaye loolu mooy li wér loolu sax xam na day gën a gudd waaye ñooñu daal li ma ci wax rek mooy ñoom yal na yàlla gindi daal bu loolu lépp weesoo nag bisu màggal Tuubaa gi nga xam ne dañ ko boole ci ndonal réew mi loolu lu am solo la ñoo ngi sant mbooloo mi nga xam ne ñoo doon lijjanti loolu mooy ñi wax Turas yaakaar naa ab daayira dañ wala yaay moom jéego yu am solo ak sëñ Chérif yaakaar moo xamut ñu ci bokk dëgg rek waaye jàmbaar lañ ci wet googu waaye man nag jamaa jàpp ne loolu fi ne doyut maanaam màggal gi maanaam def ko ci ndonal li baax na waaye borom màggal gi ñu def ko ci ndonal réew mi loolu moo jot moo tax lii moom jéego la waaye jàpp naa nag man des na daal dañ feex bu borom màggal gi ñu boole ko ci ndonal réew mi ndax da cee bokk maanaam sëriñ bi fi mu ne nii ci réew mi bari na ay xeeti siite ki yëpp yoo xam ne lu bon lu ñaaw la ñuy wax ci moom ak njabootam di yàq dërëm di répété la Paul Marty ñoom doon wax loolu nag daaw waxtaan nañ ko fi maanaam réew mi waruñoo seetaan loolu rawatina ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi loolu maanaam am na ay jëmm yoo xam ne fi ne réew moo dem am na jëmm yoo xam ni dañ leen a boole ci noonu réew ma nga xam ne réew ma dañ leen def seen yëfi bopp nga xam ne ku ci wax lu ñaaw day mel ne réew mépp nga ko wax Sëñ Tuubaa ku ko wax lu ñaaw Sénégal gépp nga ko wax waaw da sa maam ju baax di daa wax ne maay Sénégal man Sëñ Tuubaa mooy jëmmi Sénégal Sénégal la jëmmal moom la taxawal liggéey boo xam ne adduna séppit gis nañ ko ci mbind ak ci wax ak ci xam-xam ak liggéeyal doomu aadama yi nekk xéewalu jaam yi loolu gis nga baabul Cheikh Sidiya ci gànnaar daa wax ne Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaha hadil xalaayiq mbindeef yëpp xéewal la ci ñoom moom sëriñ bi loolu nag nu am ku mel noonu nekk fii ci réew mi bàyyi sëñ bi lu neex waaye wax ko ci lu ñaaw lu bon lu ne am ay sites yoo xam ne sax ay daanaka fii ci YouTube bi te am na ci gaa yi ci nguur gi ñoo xam ne liggéeyuñ dara sëñ bi wala boog noonu gisaguñ lu bari lu am solo te ku leen tudd maanaam bu subaa njàpp la lu waaye dugal ci internet bi bu subaa ñu génne ko ñoom balaa mata ñetti waxtu ñu génne ko loolu na Sëñ Tuubaa ci gën a yey moo tax kooku dugal ko ci ndonul réew mi comme boo demoon fu mel ne tey yenn réew yu bari dama jëru may tudd ay tur waaye réew yu bari am na jëmm yoo xam ne ñu leen boole ci ndonul réew ma loolu moom waa Turas yaakaar naa war nañ cee dox ngir jëm ci loolu maanaam Sëñ Tuubaa daal kenn waru ko tudd ci réew mi di wax lu ñaaw maanaam loolu fayuñu ko borom daal fayuñu ko itam li ñuy wax maanaam santuñu yàlla ci moom itam waaw te am na réew yoo xam ne bu ñu amoon Sëñ Tuubaa
sëñ bi dañ ko jàpp-jàppin woo xam ni maanaam wu ñëpp gis lay doon kon loolu ab jéego la waaye jéego bi gën a rëy nag ndax nun réew mi maanaam tubaab bi dañu fee bàyyi ndono loo xam ne loolu dañ ko fi war a jeexal mooy xeex sëñ Tuubaa loolu tubaab bi dañ doon xeex sëriñ bi xeex ko itam ci wàllu doxalinu réew mi loolu ñëpp xam nañ ko loolu lu ñuy nëbbu du lu kii am na ay mbir yoo xam ne xëy na jamono yi waaye dox nañ lu yàgg am murit sax daanaka yu bari boolewuñ leen ci loolu nag daa war a jeex moom ndax tubaab bi war nañ fee jógee xam nga jóge nañ fi bu yàgg war nañ fee jógee waaw jeexit bi nag dafa war a jeex dakk te noog tijaan yi suñ mbokki tijaan yeeg suñ mbokki xaadir yi amuñu ñoom jafe-jafe ñoom benn lañ ay doom yi ne ko sëñ Abdoulaye daa waxee kii dafa xees kii dafa xéeréer kii te ñoo bokk jenn ndey maanaam ñoo bokk lépp loolu amuñu jafe-jafe màggal Tuubaa gis nga ñoom ñëpp dañ fi daje si sa waayaay yëpp dégg nga ak tariqa yëpp kilifa yëpp ñuy waxante lu baax di jokkalante ay teraanga loolu noonu amuñu jafe-jafe ak ñoom waaw ñooñu sax xëy na ña ci am xel ñi ngi ñëw ndax am na ci ñoo xam ne danañ indi ay seen participation bokk ci màggal gi def ay am na ci ma ñi am xel ci ñoom waaye ñooñu sax buñ ñëwut sax ñu ba leen neexee toog waaye maanaam waruñoo may daal nit xale boo xam ne sëñ bi jàngut xamul dara sëñ bi yorub téléphone am di wax lu bon ci sëñ Tuubaa loolu sëñ bi maanaam dafa war a jeex ci réew mi te itam am na loo xam ne buñ ko seetaanee mën na yóbbu ci guerre civile xam nga boo gisee ay Mali ay Libye yooyu la fa xew yu demee noonu rek moo ko taal moo tax kon maanaam loolu laa ci wax bay gëres mooy doon réew mi dugal nañ ci màggal waaye nag borom màggal gi dañ ko war a dugal ci ndoonu réew mi waaw di ko sàmm ni ñuy sàmmee mboole mi ñuy sàmm ci réew mi loolu nag nguur yi fi ne buñ ko defee baax na buñ ko deful nag murit yi ñoom it war nañoo lijjanti ba dugg ci mbir mi mën a lijjanti loolu ndax loolu dafa jot moom xam nga loolu dafa neexul xaw ma maa ngi xababal waaye léegi nag gaa yi nga xam ne ñoo toog foofu di wax di saboté ñoom moom yàlla gind rek xam nga am na kooku li ngay junj nii xëy na waa ji ma déglu moom di teqale tariqa ak lislaam xam nga kooku moom jàngut kooku moom yow mooy wane ne yow da ngaa réer sëñ bi maanaam tariqa mën na koo teqale lislaam maanaam loolu du xam-xam daal waxi ku am jafe-jafe la yal na yàlla gindi leen ñoom ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Mbacke ci waxtaan wu am solo woowu ñu indil tey ci gàmmu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci mbirum sëriñ bi rawatina ci njëlbeen gi ci li ñu jàngal ci biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw kon xam naa ni mbokk yi ko doon déglu yëpp koo ci déglu rek di nga ci amaat yeneen gis-gis rawatina ñi nga xam ne am nañu leen réeral bañ xaw a dugal sikk sàkk ak ci seen xel ak ci seen mbiru diine ak yu ni mel ndax jàpp naa ni moom mbokk yooyu yi ñuy débat ak ñun bëri na lool waaye jàpp naa ni ñaari point yi moom war nañ ko teg ci suuf mooy jëmmi biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw ak gàmm rawatina sax gàmm moom léegi moom daanaka àdduna bi ñëpp ay gàmm léegi ba ci seen dëkk yi boppee sax daanaka ña ngay gàmm kon loolu jàpp naa ni moom luñ war a weesu la sax moom di ko wax ak xeet yu mel nii waaye xëy na yii du ñu mën a ñàkk ndax ndegam ñii réeral la dañoo bëri te seytaane day dugg ci xol yi di am yu mu fay tàbbal ak yu demee ci sikk sàkk kon leeral yu mel nii moom daanaka moo tax mu am solo kon sëñ bi ñu ngi leen di siyaar bu baax di sant bu baax ci toog ak yéen ci waxtaan di liggéeyal diina ji it loolu àdduna bi yëpp gis nañ ko kon dañ leen ci ñaanal rek moom ni ngërëmal sëñ bi nga xam ne loolu la ngeen ci bëgg waaw loolu moom ñu ngi koy sàkku ci murid yëpp rek ak jullit ñi yëpp ñaanal bu baax suñu borom gën laa sàmm gën laa dolli tawfeex gën laa dolli wér ba li nga ci bëgg lépp nga am ko ci barkeb sëriñ bi kon ñu ngi leen jox liggéey ba beneen numéro asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu